jërëjëf télévision TPTV ñu ngi am mbégte bu baax di leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam tey nag di dimanche ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat seen émission nañu ko waxtaanee nag réew mi la ñuy waxtaanee di am mbégte bu baax dalal fi ku mag responsable politique boo xamante ne ñëpp xam nañ ko ci commune Tivaouane Peulh Niaga Omar Diop bokk ci parti bi nga xam nekk responsable politique nekk coordonnateur PRP bokk ci parti bi nga xamante ne moom mooy parti Déthié Fall tey ñu fas yéene ko dalal fi waxtaan ak moom ci ñetti pàcc première pàcc bi dinañ waxtaan ak moom ci avenir politique am ñaareelu pàcc bi dinañ waxtaan ci li nga xamante ne mooy parti PRP ñetteelu pàcc bi dinañ waxtaan ci actualité li nga xamante ne moo xew ci réew mi loolu mooy seen émission nañu ko waxtaanee fii en direct ci TPTV di nuyu bu baax kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi kilifa aada yi yàlla na leen fi yàlla bàyyi Sénégal suñu gaal à chaque fois ni ma koy waxee rek nañuy fexe comme ñun ñëpp ñu ngi ci biir gaal gi ñuy fexe gaal gi di teex ci tefes gi bañ a dig ci biir géej gi. parce que Sénégal moom jàmm doo nga fi xej te jàmm doo nga fi xej bépp parti politique boo mën a bokk lu mu metti lu ñu mën a kenn bu xëccee fii kay xëcc fii tamit lépp ci waxtaan lay mujjee kon bu ko defee ñu dalal suñu gan Omar Diop di ko nuyu bu baax am mbégte dalal ko ci plateau bi nga xamante ne nañu ko waxtaanee sëñ Omar ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu. di la fay bu baax di la jaajëfal aussi ci dalal bi nga xam ni tey dalal nga ñu ko ci biir TPTV ci émission bi nga xam ni mooy nañu ko waxtaanee comme ni nga ko waxee fas yéene waxtaanee lépp loo xam ni tey mi ngi PRP mi ngi ci Omar Diop mi ngi ci aussi Sénégal di ñaan yàlla tamit lépp luñ fi waxtaanee rek mu nekk njariñ ba askanu Sénégal mën koo jariñoo ba ñun ñii di ci waxee ñu mën cee gis yeneen porte yoo xam ne mën nañu cee jaar askan wi jariñu ci di profiter ci occasion bi aussi di nuyu l'ensemble des téléspectateurs ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan à travers TPTV di nuyu aussi ki nga xam ne mooy le directeur général kii borom kër gi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa TPTV ñu ngi koy def ci biir commune bu Tivaouane Peulh bu Niaga même en dehors de la commune parce que ñu ngi leen di gis feneen ak feneen effectivement mu nekk liggéey boo xam ne aussi ñu ngi koy magnifier ndax ñun loolu rek la ñu am commune bi rek la ñu am képp doomu commune bi bu mën a jël commune bi wala bokk ci commune bi dem di ko représenter ci yeneen i gox it dañu koy magnifier te aussi lépp ñu ko mën a soutenir ko di leen gën a encourager ndax yombul effectivement jërëjëf Omar ñu ngi lay dalalaat bu baax en direct fii tey ñu fas yéene waxtaane tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy Omar Diop lan nga ñuy wax Omar. waaw tout d'abord dañuy sant yàlla bu baax Omar Diop jeune la mu nekk ci commune bu Tivaouane Peulh Niaga yaakaar naa juddoowuma Tivaouane Peulh ma ñëw dëkk si fi depuis des années koo xam ne def na Tivaouane Peulh depuis 2004 2005 depuis 2004 yaakaar naa ni Tivaouane Peulh kon xam naa ko bu baax ndax am na ñu fi judd ba majeur tey bi may dëkk si Tivaouane Peulh boobu juddoowul effectivement kon dëkk bu ñu miin la dëkk bu ñu maîtriser la aussi sur beaucoup de plans nag duñ ne ci lépp mais li ci gën a bari dëkk bu ñu miin la dëkk bu ñu maîtriser la dëkk boo xam ne tamit bu ñu yàgg a taxawal la yàgg a xeexal yaakaar naa li may wax tey waa Tivaouane Peulh bu ñu ko seetaanee ñoom ils sont témoins yàgg nañ koo taxawal yàgg nañ koo xeexal à travers différentes yàgg nañ koo taxawal yàgg nañ koo xeexal ci yan pàcc ci pàcc yi nga xam ni mooy représentativité parce que bu njëkk bu ñu fàtte ni Tivaouane Peulh dafa bokkoon ci ex communauté rurale bu Sangalkam effectivement nekkoon ay villages yu bëri yoo xam ne demoon na fii ba Kañak fii ba Mbey Sangalkam Bambilor ainsi de suite Kër Ndiaye loolu ñu bokkoon benn communauté rurale Tivaouane Peulh jamono jooju la gënoon a métti ndax jamono jooju ak loo mënoon a bëgg ak loo mënoon a soxla foog nga bàyyi Tivaouane Peulh waaxu dem jël oto di wàcc di yéeg di wàcc ba Sangalkam war ko mën a lijjanti ci jamono jooju Tivaouane Peulh métti woon loolu ñu nekkoon fi nag am ay responsable yoo xam ne ñoom la ñu àndaloon di xeexal Tivaouane Peulh ci loolu ci la ñu nekk di ci xeex ba ni ñu jugee communauté rurale bu Sangalkam
ba am communauté rurale bu Tivaouane Peulh ndax au début en 2011 c'était la communauté rurale de Tivaouane Peulh boobu acte 3 bi ñëwagul ba ñu yóbbu en commune. effectivement te ci communauté rurale bu Tivaouane Peulh boobu man mii di wax ak yow dama ci amoon part bu am solo boo xam ni dama ko ci doon dox ànd ceeg ay responsable yoo xam ne ñi ngi fi woon nekkoon ci ku ci melam ni ay Mamadou Ba nekkoon ci di ci dox ba réunion bi nga xam ne def nañ ko au niveau du ministère des loolu ban année la woon loolu c'était en 2010 2011 2010-2011 waaw c'était en 2010 fin 2010 donc c'est en 2011 bi découpage bi effectivé voilà mais ci année yooyu yëpp de 2010 à 2011 ñu ngi ci doon wax ba réunion bi nga xam ne moo finalisé boobu Mamadou Ba moo nekkoon maire boobu non Mamadou Ba nekkul woon maire il était seulement simple conseil municipal au niveau de l'ex-communauté rurale ok boobu il n'était pas encore maire ok d'accord voilà bi ñu ci nekkee nag ba réunion bi nga xam ne moom moo acté woon création commune communauté rurale bu Tivaouane Peulh ñàkk j'étais présent je représentais les étudiants boobu j'étais à l'université j'étais présent ñu ànd nag di ci xeex ba tey communauté rurale bu Tivaouane Peulh am bi mu amee aussi dox nañ ci lu ñu mën accompagner communauté rurale premièrement mu amoon délégation spéciale bu fi nekkoon après délégation spéciale bi mu amaat beneen délégation spéciale bi nga xam ne moo fi nekkoon ñoom Mamadou Ba nekkoon ci man mii di wax ak yow ñu copté woon ma fa doon nekk ci liggéey ci boobu aussi xeex nañu ba Tivaouane Peulh lu ci bëri tey loo xam ne lu bëri Tivaouane Peulh amu ko woon xeexoon nañ tey ba mu commencé duggoon biir Tivaouane Peulh lu bëri Tivaouane Peulh amu ko woon ba tey loo bëgg a wax foofu lu ci mel ni problème courant bi bu ñu fàttali ko première poste courant yi fi njëkk a dugg ci délégation spéciale bi nga xam ne El Hadj Diop Mbaxaan ak Mamadou Ba yoroon nañu ko ci la tàmbalee ñoom lu ci mel ni ci këyitu kër yi fi nga xam ni mooy village bi nga xam ne dëkk nañ ko defoon nañ ci ay jéego yu am solo gratuitement borom kër yi ñu convoqué leen ñuy ñëw ku nekk ñu lay may këyit pour sa kër loolu aussi defoon nañ ko fi lu ci mel ni aussi financement yi nga xam ni daan na am parce que délégation spéciale aussi bu ñu fàtte dañ ko jox ak ay pouvoir yu limité financement yi nga xam ni daan na am ñu ciy accompagner femmes yi daan nañ ko def lu ci mel ni sur le plan social aussi taxawu bi nga xam ne waroon nañ koo taxawu askan bu commune bu Tivaouane Peulh ñàkk li may wax ni ñoom témoin lañ ci différents événements yi nga xam ne daan am délégation spéciale daan na jël toutes les mesures pour que li nga xam ne mooy le strict minimum bi nga xam ne moom lañ ko dénk ci 1 an 6 mois parce que ils ont fait 1 an 6 mois ci 1 an 6 mois yooyu dem nañ ci assuré woon intérim bi en attendant élection 2014 yi doon ñëw kon yooyu yëpp nekkoon na ay mbir yoo xam ne doon nañ ci dox doon nañ ci wax aussi wax dëgg yàlla aussi représenté Tivaouane Peulh aussi ci cadre ñi nga xam ne mooy les prédateurs fonciers ñi nga xam ne ñoo daan dugg ci dëkk bi ñëw li nga xam ne mooy suufu Tivaouane Peulh ñu koy jël di ko accaparer waaw ci kaw suufu Tivaouane Peulh boobu dañu xool des années Tivaouane Peulh daal du mën a jóge ci coow suuf daal waaw xam nga li ma waxoon rek en 2017 foog ñu def ay assises Tivaouane Peulh état foog mu jël ndax suufu Tivaouane Peulh amul woon valeur dafa am lu ko jox valeur muy parce que avant l'arrivée de la VDN 3 Tivaouane Peulh daawoo dégg coowu suuf daawoo ko dégg Tivaouane Peulh daawoo dégg coowu suuf Tivaouane Peulh c'est après 2014 bi ñuy ndax c'est en 2014 lañ defar la VDN bi ñu defar bretelle bi dugg ci APIX effectivement c'est en 2014 ndax am na loo xam ne foog nga yàgg fi xam histoire mën a situer le problème ak cité APIX tamit gën na ko may valeur ñëw na bu mu ñëwee nag nit ñi commencé di jël Tivaouane cité APIX c'était en 2007 je pense cité APIX bi c'était en 2007 parce que autant ñëw Tivaouane Peulh sans la VDN c'était difficile soit da ngay jëli autoroute à péage bi wàcc Kër Massar soit nga jaar Yeumbeul Boune Malika ainsi de suite et cetera c'était difficile mais avec la VDN 3 15 minutes 20 minutes tu es en ville jaar ci artères yi nga war a jaar yëpp ñëw bi ak dem gi léegi dafa yomb ci la ko ñenn ñi nag découvrir bi ñu koy découvrir fekk askan wi yor seen suuf ñoom ñu bëgg a ñëw foqati ko ci ñoom siif ko ci ñoom prétextant que askan bi yor seen suuf maanaam ñan ñoo bëgg a ñëw foqati suuf soosu xam nga Tivaouane Peulh liñ naan moomeelu ndono dafay amoon ndax ñun dañ koy ñëw fekk leen seen réalité tey looloo waral ñoom ñu dagg jaay ñu dëkk ñu dagg jox keneen mu dëkk dagg jox keneen mu dëkk bi askan wi yoree suuf soosu nag ay promoteur immobilier ñëw taafantaloo ni état ñenn ñi nee nañ état da leen a may ñenn ñi nee na état moo leen jox ñenn ñi nee nañ dañoo jënd ci entre parenthèses on ne sait pas qui indi ay titre foncier alors que loolu yëpp ñu teg boo xoolee ba ci biir amul lenn loo xam ne da ciy dëgg c'est-à-dire tey bu état ñëwoon sax ne damay titrer zone X bii am na ay préalable loo xam ne ñoom ñoo war pour que titre boobu mën faa taxaw ndax même bu ñu koy titrer
y a des enquêtes qu'on doit faire. C'est-à-dire dafa war a am enquête commodo in commodo. enquête biir enquête biti. ok enquête boo xam dañoo war a ñëw ci dëkk bi. ne zone bi kat nga xam ne mi ngi situé wu entre bërëb bi ak bërëb bii dañ bëgg a laajte ndax amul population bi ñoo xam ne toogoon nañ fa tegoon nañ fa seen i mbir dem laaj les autorités dëkk bi am na chef de village dëkk bi am na ay délégué de quartier ñu laaj leen bu leen nee doon bi kat monsieur Y mii lañ xamoon ni moom moo fa nekk ñu woo monsieur Y moom bu fekkee xool këyit ya nga xam ne yor na ko bu dee dafa am délibération dafa am yoon ndax délibération këyit gu la état di jox la. effectivement ndax c'est la signature du maire. et l'approbation du sous-préfet. su boobaa ñu xool ndax am na délibération ñu ne d'accord am na ndax am na lu mu investiroon ci suuf si soit ndax da cee tabaxoon wala ndax da ci doon bay. wala ndax da ci doon sàmm wala ndax dafa doon takk ay nagam. su boobaa ñu ne ah am na loo xam ne it daan na ko fa def. état bu waree titré soit dañ lay jël yóbbu la ci beneen gox beneen suuf teg la fa jox la ko. wala état yëkkati ay ndàmpaay jox la ko. mais Tivaouane Peulh dañoo seetlu ni droit boobu dañoo ñëw bafoué ko. ci régime yi nga xam ne moo fi doon nekk di passé. muy le régime ab président Abdoulaye Wade bi fi jaaroon. di le régime président Macky Sall bi fi jaar. yépp dañoo bafoué woon droit yooyu teg ko na le dañuy ñëw nit ñëw nekk borom barke nekk borom doole ñëw ne état moo ma may fii wala état moo ma jox fii ñu jël ay këru jàmbur jaaneel jël ay géttu jàmbur toxal seeni nag daaneel toroxal ña fa nekkoon jël ko bëgg koo jox ñeneen ñi nga xam ne it ay sénégalais nag ñi yow. mais bala ngay dem ci état est-ce que le maire bi fi nekk du ci am part de responsabilité. entière part de responsabilité. parce que tey mënuñu laa dénk kër. jox la caabi kër gi. nit dugg ci kër gi. sàcc alalu kër gi. te yow du ñu rëlbatiku ne la caabi kër gi ñu la jox te yow nga nekk gardien kër gi. lan moo tax nit ki fu mu jaar ba dugg ba sàcc. ndax tàggu na la ba muy sàcc. wala tàgguwu la ba muy sàcc. bala ngay dem ci état. bala ngay dem ci état ci moom la njëkkee. ndax ñun tey suñu baat suñu am-am suñuy ressource moom la ñu yëkkati ñu dénk ko. mais taxawaay ba nga xam ne waroon na ko ci am amu ko ci. nga àdduna nit dañuy wax rek boo waxul dëgg rek da ngay wax la ca ginnaaw. effectivement. taxawaay ba nga xam ne waroon nañ koo am ñoom collectivité locale bi amuñu ko ci. dañoo seetaan askan wu Tivaouane Peulh. tey askan wu Tivaouane Peulh ku fi dugg. xam ne ñii dañ leen a seetaan yaa ngi dugg di def naka sudul noonu yaa ngi dund di bundu xatal te yow mi nga xam ne yow la ñuy bundu xatal yaay jël sa téléphone woo leen ñu la maa ngi koy doog rek c'est ce qui est grave. ñaata yoon ba barki démb ñi nga xam ne dugg nañ ci forêt bi di daaneel ñaata yoon la Tivaouane Peulh di dund loolu. tey am na problème yu fi amoon ba état jëloon ci ay résolution effectivement tey lu ci mel ni problème mu sinistré 20 hectares yi ñuy wax mais amoon na fi tali bii yàgg nañ fee jaar di def organiser seen i marche pacifique di manifester ba état recevoir leen jox leen 20 hectares ci biir si boobu te ba léegi am na ñu fay ñëw di leen bundu xatal tey nga dem ci côté VDN bi nii fi ñu naan benn site boo xam ni état waa coopérative primature nee na ñoom la ko état mayoon. ñoom laa gis ñuy maasale nii à côté wala. bokkul ak ñooñu. bokkul ak ñooñu ñoom ñoo nekk ci côté bi nii. nit ñi nga xam ne tabax nañ ba dëkk ñii ñi ngi tabax ay nit ñëw ne leen fii ñun la ko état mayoon ñu demoon ci ay négociation ak état ba état jëloon des résolutions ne dolli nañ leen suuf si te biñ leen koy wax ay témoin la le maire bii ñuy wax nii il est témoin man du ma cité ku may cité rek dama naan la fekke nga réunion bi fii la woon Mamadou Ba mi nekk tey adjoint au maire il était témoin ndax jour boobu bi ñuy dem ci ndem si yàlla si Mouhamed Boun Abdallah Dionne le maire de la commune Papis Diop était là-bas Mamadou Ba son adjoint boobu nekkagul adjoint au maire était là-bas le chef de village de Tivaouane Peulh était là-bas l'imam ratib de Tivaouane Peulh était là-bas le ministre l'ex-ministre Omar Gueye bi dëkk Sangalkam moo organisé woon rencontre il était là-bas le ministre Mouhamed Boun Abdallah Dionne day si yàlla na ko yàlla yërëm mu jëloon ay résolution ba woote service yëpp ne leen delloo leen suuf si askan bi joxe ay instruction ba ministre Birima Mangara bi fi nekkoon bind gouverneur ne ko lii su week-end nañu régler ce problème là ndax instruction bi ci président de la république bi fi nekkoon la jóg ba tey ñooñu ñu ngi soox ba tey ñooñu ñi ngi am problème ba tey ñu ngi fay dugg di leen xoxatal ne dañuy daaneel seen kër wala dañuy nangu seen alal kon Tivaouane Peulh buñ ko waxee buñ ko waxul dafa nekk en carence d'autorité. ok mais ci kaw loolu lan mooy nekk solution bi li nga xamante ne mooy régler problème mu suufu Tivaouane Peulh. solution bi yaakaar naa liy régler suufu Tivaouane Peulh mooy régler suufu fépp ci Sénégal du Tivaouane Peulh rek de. effectivement. Tivaouane Peulh temps yi gën nañ leen a dégg sax ci télé ak rajo yi. temps yi yeneen dëkk yi ngay dégg. kon lii c'est un problème national. looloo waral nag bëgg ci solution moo taxoon ñu xar suñu tànk tubay temb ci échéance présidentielle yi passé ne dañuy changer li fi ne te yàlla dimbali nañu ba changement bi am na. kenn rek a mën a indi solution muy état du Sénégal. état du Sénégal. moom rek la ñuy xaar.
pour lii am solution. moom rek la ñu xaar ndax gën a jege gën a yaay ñun Tivaouane Peulh gi ñu dëkk moom la ñu gën a xam moom la ñu gën a maîtriser kon état du Sénégal la ñuy xaar mu régler ce problème là ñu bàyyi ay nit jóge feneen ñëw fekk dëkk bi fi ñu nekk ñu ni leen carrément fii mënu leen fee dëkk parce que am na ku ko état may wala am na ko fi def lii alors que préalable yi waroon am yëpp ba nga régler mbir mi à l'amiable te kenn du gaañu defoo ko te état jëloon ay résolution yoo xam ni c'était en faveur de la population nga ne déedéet loolu du ma ko respecté kon solution yi ça vient de l'état du Sénégal nañu saytu suuf si la nga xam ne askan wee ko moom ba dëkkee ko nañ leen di régulariser defal leen seen i këy Tivaouane Peulh gii tey waroon nañ koo def titre foncier képp ku dëkk Tivaouane Peulh am sa këy effectivement képp ku dëkk Tivaouane Peulh am sa këy parce que kër gii ngeen nekk nii fii ngeen samp télé bi nii ñu nekk fi nii ku leen wax ni am na titre foncier wala am na bail nga dugg biir Tivaouane Peulh dama lay défier nga jël sa caméra nga dugg biir Tivaouane Peulh kër goo mën a dugg nga laaj leen ndax am ngeen këyit bii wala am ngeen këyit bi dañ naa la déedéet amaana acte de cession bañ leen joxoon rek ba tey moom lañ yor te toogee ak moom nag depuis des années toog ak moom depuis des années et des années en même temps li xew Tivaouane Peulh moo xew ci site yëpp li xew Tivaouane Peulh moo xew ay Namora ay Sokabek ay Jean yëpp c'est la même chose foofu yëpp je parle de Tivaouane Peulh Namora Apex ainsi de suite Apex dégg naa leen ñuy clamé ba léegi di laaj ay kayit cité Apex bi ah bon ma dégg leen ñuy clamé di wax ay problème kayit pourtant cité Apex le président de la République Abdoulaye Wade mais duggal ci borom kër yi nga laaj leen ndax am nañ seen i titre joxoon na ay instruction ne nañ ñëpp barki Dembo Ndiaye daa war romb Apex ñuy takk ay morsoy xonk bien sûr kër goo romb koñ boo romb potu lampe boo romb ñu fay takk ay morsoy xonk lu ñuy jooy mais est-ce que loolu nga rombaat Apex fekk fa ñuy coow subaak ngoon guddeeg bëccëg lan lañ doon jooy seen i espace vert ay autorité bëgg koo jël teg ci loxo sa waay nañ càmbaraat mbir yi nañu càmbaraat mbir yi ñu xam ni fii amul deux sénégalais benn sénégalais benn Sénégal moo am sénégalais bi dëkk Almadi sénégalais boobu moo dëkk Tivaouane Peulh moo dëkk Njongoloor moo dëkk Xombal moo dëkk Bambey moo dëkk fii ba Kirikoro benn sénégalais moo am bu ñu yaakaar ni nga yor sa mallette mu fees dell nga mën a dugg ci ay bureau joxe fa dara régler li ngay régler génn nga yaakaar ni waa Tivaouane Peulh ñoom dañuy toog Tivaouane Peulh rek di yuuxu mënu ñoo dugg fenn kon seen i mbir warul sotti esprit boobu la ñu war a mën a loolu ci ay ndoddu kan nga koy wekk jamono ji lépp li fi amoon nag du responsabilité nguur mais état tamit continuité la te nit ki loo doon da ngay doon nit ki loo doon da ngay doon loo fekki da ngay doon kon jamono ji li ñuy wax ci ndoddu état bi fi ne dañuy xaar solution te am nañu yaakaar ni solution dina ñëw ci ñoom ndax nekk na ay nit ñoo xam ni nekk nañu ay nit muy le président de la république muy gouvernement bi mu formé ki ko jiite di le premier ministre nekk nañ ay nit ñoo xam ne am na kàddu yu ñu waxante woon ak sénégalais am na loo xam ne sénégalais yi gisoon nañ ko ci ñoom bien avant sax ñuy xalaat ni dinañ doon président wala premier ministre loolu dinañ ci ñëw Omar yi tey yaa ngi nekk responsable politique bokk PRP parti Déthié Fall bi nekk coordonnateur fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga yan taxawaay nga fi am pour parti bi waaw taxawaay boo ci am mooy taxawaay bi nga xam ni responsable ak coordonnateur parti bi am nañu parce que bu ñu fàtte ni aussi PRP c'est un parti jeunement créé parti bu bees la ñu créé ko bi ñu defee élection ba 4 jours après la ñuy doog a fêter suñuy 3 ans d'existence kon PRP bi nga xam ni le président Déthié Fall di profiter ci occasion bi aussi di ko nuyu di ko jaajëfal di ko masawu coono ci campagne bi nga xam ne abattre nañ ko wax dëgg yàlla ak l'ensemble des coordonnateurs et responsables du parti militants yëpp aussi ñu leen di jaajëfal PRP nekk parti boo xam ni ma ko waxee léegi bi ñu ko créé ak léegi yàgg ci yan taxawaay yow nga am ci commune bi yan taxawaay biir commune bi taxawaay bi ñu ci am mooy dinañ ñëw ci parti bi mais yow yan taxawaay nga am taxawaay bi ñu fi am mooy jege askan wi comme ni ñu ko yàgg defee depuis bi ñu intégré PRP ba léegi juguñu ci askan bi bien avant ñuy intégré PRP sax juguñu ci askan bi jege askan bi ñu demee ba intégré PRP aussi delluwaat ci askan bi organiser un point de presse xamal leen ni fii mooy suñu parti ndax man aussi faut savoir que ci ñetti parti laa mës a yëngu muy PDS bi nga xam ne fa laa tàmbalee politique bokkoon UJTL jóge fa lan moo la dugaloon PDS PDS li mu doon incarné libéral bi ñu nekkoon ay jeunes étudiants engagé woon ci ma engagé woon ci MEL mouvement des élèves étudiants libéraux à l'université wëlbati ko waat engagé waat aussi ci UJTL ba nekkoon fi le trésorier général au niveau de la commune aussi loolu moom moo ñu dugaloon ci PDS ak yaakaar bi nga xam ne sénégalais yëpp bokkoon nañ koo am ci le président Abdoulaye Wade après par la suite ñu demee ba dérive yi commencé ci biir régime bi Idrissa Seck génn ñun ñu ànd ak moom ak Déthié Fall ak ñun ñëpp ñu ànd ak moom d'accord lan nga xalaat ci PDS ci jamono ji avenir politique PDS bon xam nga jamono ji moom dañuy wax li fi mën a nekk rek
ancien parti yi na ñëpp dem ndax Sénégal dafa ñam du 109. bien sûr. Sénégal dafa ñam du 109. te ñaanuñu yàlla delluwaat ci li fi nekkoon. li fi nekkoon. gis nga tey nee nañ Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye c'est un président jeune. pourquoi pas ñu jox la chance à la jeunesse. à la jeunesse. pourquoi pas ñu bëgg a nekk ci les après indépendance. pourquoi pas tey boo amul benn carrière politique boo xam ne dañ naan nekk na fi temps wu diw ñu ne non amul expérience mënul gérer Sénégal mais pourquoi. kon ñun jeunesse bi dañoo xeeb suñu bopp. te ñu ne tu peux être président à partir de 35 ans. 35 ans. tu peux être le président de la République. pourquoi ñu bañ a jox confiance le président Bassirou Diomaye Faye xam ni carrément ci paaseem dara wanuñu loo xam ne mën nañoo douter ci moom. effectivement. te am nañu yaakaar ni sur le président aussi mën na yóbbu Sénégal ci ay lendemain yu meilleur. te après Bassirou Diomaye Faye dañuy ñaanaat yàlla beneen jeune ñëwaat jëlaat réew mi continuer doxalin kooku. ku fi ñëw rek na nga teg loo xam ne tey prouver loo xam ne ëllëg di nga teg baar bi foo xam ne keneen bu ñëwaatee par force il va faire plus. parce que du bëgg mbir mi wàcc. kon ancien parti yi fi nekkoon muy les PDS muy les partis socialistes muy ay APR. kon ñoom dañuy ñaan ñëpp da nga leen bëgg a yóbbu retraite quoi. amatuñu fi Sénégal luñ fi defati sincèrement parce que élection yi passé rek yóbbu na ñëpp retraite honnêtement ku fi ancien parti ngay woowee sa bopp les partis traditionnels tout ça mais élection yóbbu na leen retraite parce que c'est du jamais vu. ñi ngay wax ay PDS demul sax élection bokkul. ñi ngay wax ay PS moitié PS moo dem élection ci beneen bannière gis nga résultat yi ñu am ay partis yoo xam ne ngi fi depuis des années. PDS c'est combien depuis combien d'années depuis plus de 30 ans nga nekk Sénégal APR bi nga xam ne barki démb ci bi ñuy waajal élection en 2008 xaw ma 2007 la judd. 2007 tey mi ngi nii. défaite bi mu am ci élection wu Sénégal musul am pour un parti au pouvoir ñu dóor la dès le premier. 2012 élection 2012 la judd avant élection. avant élection 2011 presque daal. 2011 la judd pour une partie au pouvoir ñu dóor la dès le premier tour ak score bu écrasante presque ñu doublé yow li nga xam ne am nga ko. kon yaakaar naa ni sénégalais yi dañoo am signal bu fort bu ñu wane li fi nekkoon dañu bëgg a teg de côté. d'accord entamer beneen Sénégal bu nouveau avec d'autres personnes nouvelles. bi nga jógee ci parti bi nga xamante ne mooy PDS dem ci ban parti. après ma dem ci Idrissa Seck réew mi di Idrissa Seck ñu nekkoon ci di liggéey biñ ci nekkee di liggéey ba mu am mbirum mburoog soow ak xaw ma cere ak meew. Gloria ak yooyu. après ñu ànd ak le président Déthié Fall aussi génn comme ñun dañoo am constance boo xam ne tamit dañ koy suivre ñu ànd ak moom génn aussi créer li nga xam ni moom mooy le PRP voilà depuis lors nag ñu ngi ci PRP di ci liggéey au niveau de la commune dem nañ un peu partout waxtaan ak askan bi diisoo ak ñoom ci li nga xam ni moom mooy parti bi ndax ñun élection yi on était parti pour participer nag vraiment ndax Déthié Fall ku ko xam ci diir bi mu créé PRP ak fi élection présidentielle amee ak li mu fi réalisé yëpp ngaa mën a xam ni kii jàmbaar la. d'accord te ña mu sëkkal doon liggéey ci biir Yewwi Askan Wi. bi nga xam ni dafa amoon rôle bu am solo. nekkoon le plénipotentiaire national. xam nañ ni kii jàmbaar la. ndax plan Déthié Fall fu ne dégg nañ ko ci élection législative yi passé mooy intercoalition bi nga xam ne moom moo amoon entre Yewwi Askan Wi ak Wallu te lépp ci xalaatam la ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom la nekkoon ak biir coalition bi ñu ànd taxaw ci liggéey di am yaakaar aussi te gëm ni tamit PRP aura des lendemains meilleurs au Sénégal parce que Déthié mi nga xam ne moo ko jiite ku ko xam-xam ni borom xam-xam c'est un polytechnicien li mu war a def yépp def na ko li mu war a prouver Sénégal prouver na ko ñëw na fi jël ay boîte yoo xam ne bëgguñu tudd tur yi pour publicité. pourquoi nga ne li mu war a prouver na ko. li mu war a prouver na ko parce que dafa am fu mu jaar ci cursus politique. Déthié bon Déthié a intégré député donc la fi mas a nekk. waaw il a intégré bu ko neexoon nag nekk leneen te boo ma dégloo ma indil la fi mu jógee ba fi mu yegg si. di nga comprendre. ok Déthié a intégré réew mi en 2004 bi muy intégré réew mi Idrissa Seck mi ngi kaso la ko fekk intégré réew mi ci moom. kaso la ko fekk. pour intégrer réew te jamono jooju nag mënoon naa fëgg yeneen buntu ñu tijjil ko mais depuis 2004 ba tey depuis 2004 jamono jooju boobu Déthié amagul expérience politique comme. 2004 lay doog a intégré la doon doog a intégré ci parti politique. nekk na biir réew mi te réew mi ku ko xamoon xam ni réew mi formation politique la woon. ndax dajale woon na borom xam-xam yu bari ci wàllum politique. Déthié dem na ba nekk président des cadres réew mi dem na ba nekk vice président réew mi
ci ginnaaw Idrissa Seck kon expérience gagné na ko largement Déthié amul nguur gu fi mës a jaar te soxla woo mais constance bi mu amoon mooy lan jege askan bi rester avec la population parce que gis na ni ñii ni ñu doon doxalee muy nguur yi fi jot a jaar te mu fekkee ko gis na ni ñii ni ñu doon doxalee ak moom gis-gis bi mu am ci Sénégal wuute na moo tax mu resté woon ci constance boobu bi ñu demee ba mentor bi nga xam ne daan na ànd ak moom kooku préféré na dem dugg ci parti au pouvoir dem ci mouvance présidentielle bi moom mu ne lii arrangé wu man dafa am constance bu may suivre ba fi ma toll nii te du ma wàcc sama ligne de conduite ci la génnee nag ànd ak ay nitam aussi dem créer li nga xam ne moom mooy PRP nekk ci di ci liggéey ba tey jii fi ñu toll nii élection présidentielle yi passé ak résultat yi nga xam ne am nañ ko ci lépp ñu liggéey ko ci ñetti at yu manqué lañ ko liggéey ndax bi élection yi di am matagul ñetti at ci ñetti at yu manqué lañ ko liggéey te après les présidentielles aussi toog nañu waxtaanaat nañ xamoon nañ ni ci li ñuy dem ñi ngi ciy dugg xam nañ ni résultats yi mën nañu cee xaar xam nañ ni yeneen i résultats yi mën nañu cee xaar mais nag dañ cee demoon ak état d'esprit bu dëgër état d'esprit bu fort gëmoon ni aussi sénégalais yi savent faire le bon choix sénégalais yi mën nañoo apporter un changement te li gënoon am solo ci élection yi mooy que nañu sentir beneen vent de changement bu bees te yàlla dimbali nañu ci toog nañu nag waxtaan nañu après les élections te très bientôt incha allahu rabbi dinañ gis le président Déthié Fall aussi wàccaat sur le terrain duggaat aussi dans les profondeurs du Sénégal gën a massifier waat encore le PRP gën a consolider waat aussi le PRP dans les bases. d'accord Omar ci kaw loolu est-ce que gisoo ne parti politique yi tamit dañoo bëri nekkul ne ku jóg rek nga mer ngembu daal di taxawal sa parti est-ce que loolu tamit du indi pëccëxoo ci biir politique bi ba kenn du xàmmee kan mooy kan. parce que bu fekkee ca parti ba nga nekk lu la naqari rek da ngaa war a génn dem beex sa parti politique. est-ce que après affaire bi du indi jafe-jafe ci askan bi sax ñoom. waaw réglementation création parti politique xam nga parti politique moom ku jug rek mën nga dem taxawali sa parti mais dañoo war a réglementer nan la parti bi war a bokkee ci ay élections nan la parti bi ndax tey un citoyen mënul jug ñu ne booy créer parti politique loi bi lii la wax. mu remplir loolu lépp ñu ne ko déedéet mënoo créer soit ñu modifier loi bi nga xam ne mooy créer parti politique mais tant que loi boobu mi ngi fi ku jóg pour créer parti politique mënoo koo ne doo créer parti politique bu fekkee jaar na fi mu war a jaar li am nag mooy participation à une élection loolu moom dañ ko war a mën a réglementer parce que c'est un peu kii pour des élections présidentielles on voit presque 20 candidats. même parti politique yi est-ce que jotul tamit ñu réglementer. waaw xam nga lépp ci réglementation bi la. réglementation bi nga xam ne mooy réglementer participation élection mooy réglementer li nga xam ne moom mooy parti politique yi ndax Samba Demba jug tey jug suba damay créer parti mais kenn mënu la koo tere yoon moo la ko may loi moo la ko may da ngay dem nga créer ko moom laa la wax moo tax loolu bu ñu ko bëggee réglementer foog ñu modifier loi yi nga xam ne moom mooy tënk création parti politique ndax tey bu ñu nee kuy créer parti boo jugee def nii jaar fii di nga am parti politique loolu lañ wax. yow nga jug dëkk fu la neex lekk ba suur naan ba màndi jug ne damay créer ji parti politique jaar fii créer sa parti politique te amoo juróomi nit yu nekk sa ginnaaw. effectivement. kon loolu dafa laaj aussi réglementation. bien sûr parce que lii bu continuer est-ce que duñ fi mës a dem ay élections présidentielles am 50 candidats. 5 wala 100 candidats. te loolu aussi exemple ci élection yi passé bi ñu ne nañ jëli fiche yi rek. ay 200 nangam personnes bëgg a nekk. candidat bien sûr moo tax nag bari garde-fou yi foog ñu dolli ko dolli ay garde-fou yoo xam ne tamit dañ koy def yoon téye ko saytu ko. mu bañ a nekk loo xam ne it diw daf maa neex comme coow yu ñu ci doon dégg ci élection yi passé diw moo fay ñii pour candidature ñii bañ a jàll kii moo corrompre ñii pour lii pour yooyu foog ñu teel koo dindi teg ay garde-fou yoo xam ne wax dëgg yàlla képp koo xam ne bëgg ngaa nekk président de la république parce que du caaxaan nga jaar fii loolu lépp nag boo ko matalee nga mën a nekk président de la république ndax am na yoo xam ne tey ñi nga xam ne mooy borom xam-xam yi du juriste yi buñ ci toogee ba càmbar ko ba teg ko ba xool ko day nekk loo xam ne lu yoon nangu la ba pare képp ku fa jaar mën ngaa nekk candidat su boobaa dootuñu gisati pléthore de candidature bi parce que bëri na ci ñoo xam ne dañ doon wax ni candidat la c'était juste pour des alliances après pour ñu defi leneen mais heureusement alhamdulilah ba ak gouvernement bu bees bi ñu gis moom loolu ñu ci doon ragal amul clientèle boobu moom ñoom teel nañ koo dégager ndax teg nañ ay ministres yoo xam ne yow man keneen ak keneen dañuy toog naan kii mosuma koo xam maa ngi koy doog a gis sincèrement kon yooyu tamit foog ñu jéem koo dindi tal mais nag lépp nag day nekk changement de mentalité bu politiciens yi
moo tax sànq samay jël benn wax ma ne la parti yi nga xam ne ñoo fi nekkoon yu yàgg. mais yéen politiciens yi bu ngeen nanguwul changer tamit askan bi ñoom ñu ngi commencé yeewu di changer ah. xam nga moom laa la wax sànq. waaw dafa am loo xam ne moom la ñu mës a tàmbal suñu mag ñi nga xam ne suñu papa yeeg suñu maam yi ñu jiitu ci politique. dafa am nu ñu tàmbaloon di dund ak sénégalais yi ci politique. loolu demoon nag ba nekk suñu mentalité ñu yaakaar ne lii mooy dëgg alors que loolu dëgg benn mirage bu fi nekkoon la rek. ana mirage ba tey naaw jeexut. li ko dindi moom moo ibbi mentalité sénégalais yépp di dindi mirage boobu moom moo ibbi mentalité sénégalais yépp moom moo ibbi mentalité jeunes yi ñu gën a xalaat seen tànk tubéy xam ni politique bi dootul pour mag ñi rek. ndax ñun autant dañ daan yaakaar ni politique pour mag ñi la rek dañ daan toog nekk suñuy activité wala nga ne damay jàng taluma ko wala nga ne man sama business laa yor damay liggéey taluma di politique wala di def quoi que ce soit mais maintenant tel n'est plus le cas am na lu ñu wan ni carrément nit ki mën ngaa nekk say activité professionnelle boole ko di def la politique mais la bonne politique nag. la bonne politique. la bonne politique parce que boo xoolee ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall liñ fi formé ci ay politiciens yoo xamante ne nekkewuñ fi dara lu dul lekk alalu askan bi. bari na loolu du c'est pas la bonne politique. xam nga tey buñ nee. parce que la bonne politique c'est nga servir sa askan servir sa réew. ci jubal. xam nga tey buñ nee fonctionnaire ngay fonctionnaire état. nekk milliardaire. te bu ñu ubbee sa salaire xam li fa nekk ça sonne mal. bien sûr day fekk ni da ngay politique. wala mu fekk ni nga jege loolu kuy politique dafa am loo xam ne day sone te loolu lépp problème yooyu koy am na jeunes yu bëri problème xaalis moo leen dugal ci. bari na ci am na ñoo xam ne amuñu woon xëy amuñu woon gont. liñ naan toog muy dox xaw ma dox muy toog xaw ma am na nu ko gars yi di waxee léegi toog muy dox jeex na. toog muy dox. mais loolu dafay bari woon nag. bien sûr loolu dafay bari woon am na ñoo xam ne même ci seen promotion professionnelle sax ci politique la jaar. ah oui seen promotion professionnelle. bu dul woon état par exemple ak politique du ma ne sax état. ndax état moom moo yor promotion professionnelle ñëpp. mais bu dul woon politique tey amaana duñu xëy wala duñu gont. wala tey fañ doon toog di fa am dara bu dul woon politique duñ fa jaar. mais gis nga pratique yooyu yëpp moom moo war a deñ yaa ma neex naa la defal lii yaa ma saf naa la yëkkati jox la poste bii loolu moom moo war a jeex te changement de mentalité boobu moom la ñu yaakaar ci nguur gu bees gi. changement de mentalité boobu moom la ñu yaakaar léegi ci nouveau type de sénégalais ci nouveau type de jeunes yi nga xam ne tey ñoom ñi ngi au Sénégal parce que am na ñoo xam ne ils n'ont jamais fait de la politique man avant-hier romb naa benn réunion fii sama koñ ci benn parti politique ñu ne ma laaj leen ñu ne benn parti tel moom moo fi tey dañuy def politique mais des vues des gens yoo xam ne ay jeunes yu dëkkoon sama koñ ils n'ont jamais fait de la politique. ils n'ont jamais fait de la politique. amaana ay kii lañ woon rek dañu dara daan xew rek ñu woole ñu dem teew mais ñoom ils ont pris leur responsabilité taxaw ne dañuy woote mais loolu lépp c'est bon. loolu lépp pour man yokkute la pour man am na lu fi nekk loo xam ne mi ngi encourager la jeunesse di leen gën a éveiller que ni politique bi waruñu koo bàyyeeg ancienne génération bi. politique bi jeunesse bi da cee war a impliqué wu en masse comme ni ñu ko defee ci élection présidentielle yi passé wala ci fulla wala ci fayda. la bonne politique ba pare nag ku ñu fal teg la bii. dëkkeeg yow bii ba pare dëkkeeg yow bii. di la déglu di la wax di la xool. sénégalais moom xaw ma kan waaye dootul mayeti tey benn politicien ak politicien bu mu mën a doon muy nga nekk ci kaw nekk président de la république nga nekk ministre nga nekk ainsi de suite muy nga nekk député muy nga nekk maire muy nga nekk conseiller municipal. population bi ñoo dul mayeti kenn ngay toogati seeni xef ñoom ñu yëkkati la fal la def la li ñu la war a def ba pare yow nga wëlbatiku en contrepartie toog ci seen kaw yor sa tama yor sa bant jàpp seen bopp yi di tëgg mel ni ku yor tama. loolu moo fi amatul buñ la falee pour nga nekkal askan wi da nga war a nekkal askan wi ba mu jeex. d'accord pour nga nekkal askan bi da nga war a nekkal askan bi ba mu jeex tàkk tey jii am nga yéene jiite mairie commune Tivaouane Peulh Niaga bi. waaw xam nga ñun suñu engagement politique dafa am lu ko waral. muy lan muy Tivaouane Peulh. manquement yi ñu fi gis dafa bari dëkk bi di sooxe ci anam bu ne manquement yi ñu gis Tivaouane Peulh dafa bari lool dëkk bi nag di sooxe ci anam bu ne. manquement yi ñu gis dëkk bi di sooxe ci anam yu ne yan manquement. man fi may njëkkee mooy fi ma dëkk ban at laa fi dëkk c'est 2004. ba tey je bois pas de l'eau potable su ma bëggee ndox mu ma naan dama koy jëndi de 2004 à nos jours. ba tey ci Tivaouane Peulh fii. Tivaouane Peulh fii laa dëkk en face foyer bi ci entrée bi en face foyer bi boo duggee rek. ba tey li ngay wax nii garaaw fi ma dëkk ak fa ko wër laa la wax
waxuma la fi ma dëkk rek de ak fa ko wër je bois pas de l'eau potable ba tey jii may wax ak yow te on est à quelques kilomètres de la capitale Tivaouane Peulh bokk ci département de Rufisque bokk ci région de Dakar ba tey duñu naan ndox robinet des années ay diggé rek ñaata recensement lañ ci def photocopie loolu nit ñi ay këyit déposé bay bëgg a dee ba tey phrase amut beneen bi ci topp mooy li nga xam ni tey bu amul doo tëdd nelaw du ma tëdd nelaw muy sécurité dafa manqué à Tivaouane Peulh ñëpp a ngi koy jooy Tivaouane Peulh ñëpp a ngi jooy sécurité tout le monde bu ñu waxee ñu ne sécurité non de sama ressort sécurité ressortu lii la wala ressortu lee la mais c'est faux. tey loo xam ne du sa ressort même le maire actuel mën na loo xam ne du sa ressort bind ko ka muy ressortam nga jébbal ko effectivement du sa ressort d'accord on est d'accord mais bind ko ka muy ressortam nga jébbal ko faire des rapports faire des réunions Tivaouane Peulh convoque des gens invité leen ñu ñëw sa biir dëkk nga wax leen li ngay dund man gisuma fii police am na police am na gisuma poste de police amul am na poste de gendarmerie police. benn poste de am na camp gendarmerie sapeur commune bu Tivaouane Peulh ñàng poste gendarmerie bii nekk Tawfekh ah Sokabek bi Sokabek moo fi nekk ok brigade bi nekk ñàng moo fi nekk ak bu bees bi nga xam ne moo tijji kër bala temps yee passé yooyu ñoo fi nekk yooyu lañ fa xam même zone bi nii te moyens ya nga xam ne am nañ ko mënu leen permettre ñu couvrir poste bu Tawfekh bii ah oui ay jàmbaar lañ moyens yi ñu am effectif bi fa nekk mënu leen permettre tey bu ñu ne la benn agression am na fii ngeen indi seen benn oto ñëw di ko couvrir ñun la beneen am na fee nga indi sa beneen oto di ko Tivaouane Peulh xoolal ni mu toll ni mu toll ñaata am ñooy yeewoo Tivaouane Peulh ñaata quartier noo fi nekk des quartiers populaires ay quartiers yu rëpp ñaata quartier moo fi nekk kon nañuy saytu développement wu askan bi démographie bi ni muy yéegee na ko yeneen yi di suivre aussi mais Tivaouane Peulh dañoo seetlu ni nit ñaa ngi tabax nit ñaa ngi dëkk nit ñaa ngi tuxu si population bi mi ngi gën a yokk mais la fi nekkoon moo fi nekk ba tey moyens yi ñu amoon di ko séddoo moom la ñuy séddoo la fukki nit yoroon di ko séddoo tey ñatt téeméeri nit ñëw nañ te la fukki nit yoroon di ko séddoo ba léegi moom la ñatt téeméeri nit yor di ko séddoo forcément day am problème effectivement tey xoolal accès wu Tivaouane Peulh c'est extrêmement compliqué bi may jógee sama kër ba ni may yegsee fii j'ai fait presque 15 minutes ci yoon 15 minutes ci yoon bi tal du yoon avec le garage te du bi yoon nekk nii ci kaw j'ai fait mosquée 15 bi. minutes ci yoon bi c'est-à-dire ñi nga xam ne tey ñi ngi jógee Tivaouane Peulh ñëw dugg si war a dem Namora war a ñibbi Sokabek war a ñibbi Tawfekh war a ñibbi fii yëpp ba ci terrain football ñi fa war a ñibbi si yëpp war a jaar ci entrée Tivaouane Peulh bii mais ñëpp benn yoon bi la ñuy emprunté benn yoon boobu ñuy emprunté fi la garage bi nekk Fi la benn yoon marché boobu bi ñu nekk. emprunté fi la marché bi nekk benn yoon boobu ñu emprunté fi la garage yu charrette di nekk ainsi de suite loolu lépp mi ngi ci kaw tali bi ci la commerce yi nekk même en dehors du marché y a les commerces tout au long de la route ku génne sa commerce say bagage ci kaw tali bi daanaka nga koy teg te municipalité bi toog di seetaan pourquoi pas bi ñu fi duggee ne dañuy defar ay tali pavage ak tali carreau yi ñu nekkoon di defar mais pourquoi pas yoon bi jógee kër Fati quartier Fati rond-point Manoumbe yoon bi fa jógee rallier dem directement Namora pourquoi defaruñ ko su boobaa ñi dëkk zone boobu yëpp Tawfekh ak ainsi de suite noonu la ñuy ñi ci génne jógee acte VDN 3 bi wala ñu fi jógee Kër sortie Massar là-bas. bu ñu ñëwee APEX la ñuy jaar noonu piqué directement Bien sûr. su boobaa doo désencombrer un peu Tivaouane Peulh kon ñi fi nekk nañuy xalaat li nga xam ne mooy jëmee askan wi kanam ñu koy def nañu liggéeyal askan wi mais bu ñu toog yaakaar ne benn agence immobilière lañu yor rek di dugg ak di génn ak di taf ak di yëngal di déposer ak di bàyyi man loolu dama ko yàgg a wax autorités yi nga xam ne dañ leen a fal muy le conseil municipal man je parle pas seulement du maire parce que y a le maire y a ses adjoints y a les conseils municipaux ñooy toog en réunion de délibération c'est Mais pas c'est seulement le le maire maire qui est le responsable maire bu ne lii laa bëgg a def waaw. maire bu yëkkatee loo xam ne lii laa bëgg a def ah oui portable bi laa bëgg a yëkkati point A yóbbu ko point B Point B. bu ko conseil municipal d'accordul ñu ne voté ko non portable bi du jógee point A dem point B mais du dem parce que c'est le conseil municipal qui décide qui délibère ok mais bu conseil municipal ne fii laa bëgg a yóbbu portable laa bëgg a yóbbu point A yóbbu ko point B nga xam ne point B tamit fa mu ko bëgg a yóbbu it baaxul point A ba mu nekkoon sax ko tane yéen ñëpp ngeen d'accord ak moom qui est responsable dañ naan le maire seulement non c'est le conseil municipal fii bu changement doon am tey on ne laisse personne je le dis haut et fort on ne laisse personne parce que équipe bii fi ñëwaat ci 2 ans yi ñu fi def amul dara loo xam ne war na nit ñi lii changement mën na ci am lu dul ay promesse nuit et jour bi Tivaouane Peulh ba léegi ci ay promesse képp la ñuy dund kon dafa jot élection municipale am un jeune comme ni ñu ko defee Sénégal a gën a rëy Tivaouane Peulh Sénégal a gën a fort Tivaouane Peulh bien sûr
te ils ont fait le pari jël un jeune teg ko à la tête de ce pays te d'ici 2 ans di nga gis ni Sénégal changé. Pourquoi pas Tivaouane Peulh aux prochaines élections locales ñu jël un jeune teg ko à la tête de la municipalité. ànd ak moom jàppale ko xeexeel la ko ak ku mën a doon ak jeune bu mën a doon ànd ak yow jàppale la xeexle la te bu ñu xasee ba def ko benn yoon dootu ñu fi tegati kenn ku dul jeune. ndax Tivaouane Peulh li ko mën a doxal mi ngi ci jeunesse bi li mën a doxal Sénégal it mi ngi ci jeunesse bi. d'accord ci kaw loolu conseil municipal boobu nga wax noonu est-ce que jotul tey tamit ñu fexe loo xamante ne le maire day mën a jël ay décisions yoo xamante ne ferme pour mën a liggéey goxam parce que bu fekkente ne da ngaa bëgg a liggéey conseil municipal bi di la koñe tamit loolu dina xaw a indi ay jafe-jafe parce que ñëpp dañuy jël seen bët teg ko ci kaw maire bi. est-ce que conseil municipal bi majorité bi am nañu xam-xam lu tax ñu fal leen. surtout. c'est la grande question à se poser. bien sûr. je veux être conseil municipal d'accord nañ ma dugal ci liste yi je veux être conseil municipal boo ma dugalul sama koñ bi doo ci am dara ainsi de suite. alors que yow bu ñu toogee ñun la lan mooy rôle primaire du conseil municipal. tu peux pas le définir mais am na fi ñun xamante nañ nag fi leen dëkk. effectivement. bu ñu ne la lan mooy rôle primaire du conseil municipal tu ne le sais pas. bien sûr. tu peux pas le définir. comment tu peux prétendre défendre loo xam ne xamoo ko. xamoo ko. yow liggéey bi nga xam ne parce que liggéey lañu leen jox sas leen bi ñu leen di fay conseil municipal on a organisé des élections l'État a organisé des élections frais ci ay milliards. est-ce que loolu tamit waru fi jeex. dafa war a jeex. clientélisme politique boobu moo war a bien sûr jeex. daf fi war a jeex quoi. vraiment nga jël ñi nga xam ne mën nañ ko xam nga tey. réew mi dafa toll foo conseil xamante municipal ne il faut que ñu jox ko des têtes. état ci gouvernement gox bi. xam nga li ma lay ak wax gouvernement bi. xam nga li ma lay wax ñu mën ko tabax. xam nga li ma lay wax. gouvernement teg gouvernement moo ëpp solo toj conseil municipal ndax conseil municipal li muy am li mu bëri fu mu ko yaakaar ci gouvernement bi. effectivement pour ñu jàppale leen. gouvernement bi dañoo ko composé du ay ministres. ay ministres. boo ci génnee ministre yi nga xam ne ce sont des ministres purement politiques ci politique lañ leen xamee. boo ci compté doo yaakaar naa doo egg 10 de. du ko mat. non imagine xoolal li ma la wax. effectivement. ñi nga xam ne ñoom lañ doon àndal ñu naan ñii diw mais anañu nan ñoo ci nekk tey ay ministre de la république mais bariwuñu. bariwul loolu ñu mën a def. loolu le premier ministre jël je responsabilité ak le président de la république def ko teg ko ci gouvernement. conseil municipal bu Tivaouane Peulh mënuñoo jël responsabilité boobu teg ko fi yow miy voté am na loo xam ne tamit ci électeur bi la nañu bàyyi diw moo ma neex diw moo may jox lu ma jëndee ceeb. diw moo may jox lu ma jëndee suukar diw su ma amee xew mooy ñëw ndawtal ma diw lii su ma amee ordonnance dina ma dimbali naa ko voteel parce que su boobaa dootoo voté ndax sa conscience mais achat de conscience diw boobu ngay lim demee lay jox sax sa alal la. mais achat de conscience ngay demee. bien sûr. yow amoo baat. loolu guerre la dañoo jënd sa baat guerre amoo la. baat. xam nga fi mu toll nii lan moo fi am dama laa seet si kat damaa bëgg a nekk maire man la waaw d'accord mais ban liste la représenté man la liste bii liste bii ana sa liste su boobaa nga indi sa liste indi sa programme nit ñi bu ñuy voté nañ xool liste bi. xool programme Omar Diop moom kii nga xam ne xamul dara kii suñu koñ bii rek lay nekk di taxawal kii xamul dara kii jàngul kii mënul dara même bu jàngul sax xam nga jàngul moowu jàngul boo ko waxee Sénégal rek ñu ne kii kat dem na école wala dugg na fii déedéet jàng du école rek de nitu daara sax boo ko jëloon tey mu jàng am xam-xam nga jox ko collectivité locale mu nekk maire diriger ko doxal ko. bien sûr. mais nit ki le minimum da ngay wuti ak xam-xam. ba noppi doog a prétendre jiite ay nit. wuti am xam-xam ca la nga nar a yëngu. ba pare doog a prétendre jiite ay nit. ndax conseil municipal dafa am ñum jiite aussi am na ñum jiite de. ndax fa ñuy décider fañ naan waaw ak fañ naan déet la nga xam ne moom mooy concerné askanu lëmb yow rek yaa am droit toog fa yow yaa am droit wax même askan wi ka fa toog amul droit wax kon yow yaa leen jiite à part le maire et ses adjoints da ngeen a nekk ay njiit à part équipe à part bureau municipal bi conseil yëpp ay njiit la te dafa bëri ci njiit yooyu ñoo xam ni xamuñu lu bari dafa bëri ci njiit yooyu loo xam ni gëmuñu askan wi li ñu gëm mooy seen yëfu bopp naa nekk conseil municipal ndax may am lii ndax may chantage maire di am lii ndax may def léegi gis nga fii de 2014 à nos jours gis nañ fi lu ne ci ay conseil municipal ñun xam nañ leen ñoom xam nañ ñu gis nañ fi lu ne seen dara mënuñoo jaaxal te je vous le dis man ak l'équipe municipale bii fi ne conseil municipal je parle de l'équipe tout aw ma ci yaakaar te bokk naa ci leen ko fal mais aw ma ci yaakaar te c'est mon plus grand regret je l'ai dit bien avant bi ñu élection yi jàllee tuuti ñu doxal tuuti toog naa ci benn télé de la passe ma wax ko ma ne je vais le dire très tôt sama plus grand regret mooy mës a ànd ak ñi benn élection ànd ak ñoom te élection locale yi passé la ma dal mooy sama plus grand regret. waaw mais ñoom nekkoon nañ fi premier mandat bi. nekk nañ fi premier mandat. waaw yow xamoo ko woon ci premier mandat xam nañ ni premier mandat bi defuñu fi dara. waaw
ñu ñëwaat ci deuxième mandat bi nga ñu jàppale préparé wu moom laa lay expliquer ñu préparé wu defar suñu liste ñun am ko ñu àndaloon muy kan. Mamadou Ba ok war a dem à des élections ba tàmbalee defar ay liste ba nekk ci dynamisme bi après ci la ñu doon commencé di yëg ay écho man li may wax damay wax mu leer ay écho comme. ay écho comme ni mi ngi bëgg a ànd ak équipe bi nga xam ne moo fi nekkoon pour ñu ànd liggéey ci noonu ci lañ ko yëg ci ay écho bi ngeen di ànd ak Mamadou Ba dafa bëggoon ber listam. dafa bëggoon ber listam Mamadou Ba au début dafa beroon listam ok dafa beroon listam ba ñu commencé woon di defar suñu liste laa la wax pour dem ci élection après la ñu yëg ni mi ngi waxtaan ak maire bi fi nekk le maire sortant Papis. pour ñu mën a ànd ba ay réunion am yoo xam ne ñun yëguñu assisté wuñu fekkewuñu man j'ai jamais assisté à une réunion boo xam ne toog nañ di waxtaanee loolu jamais de la vie ci télé laa toog dama koy wax ñi ko doon assisté xam naa leen ndax après am na ñu ma ci wax di ñu wax mais peut-être yëfu kii la woon bon comme c'est du passé aussi am na yoo xam ne duñu ko bëgg a soulever waat sax parce que yow sa bopp mën na am noom lu mu yëngalaatee sa xol te du ko jar n'est-ce pas ci lañ toog ñu waxtaan ba ay fissures commencé woon am après ci lañu ay mag woowaat ñu toogaat ñu waxtaan lan nga bañ jàpp ne lan nga jàpp ne nañu moo ànd tax ak moom lan nga jàpp liggéey. ne moo tax moom mu dem bëgg a waxtaan ak maire bi pour. bon boobu li ma jàppoon peut-être mooy comme moom li ma expliqué woon y avait la pression sociale ci moom nit ñi ngi doon wax te aussi moom amoon na yaakaar ni peut-être bi mu toogee waxtaan ak Papis fekkee ma waxtaan bi nag am na ay promesses yu ko Papis defoon sur le plan que ni bu toogaatee bu ànd ak moom moo ko manqué woon pour mu mën a réaliser quelque chose à Tivaouane Peulh Mamadou Ba moo nekkoon pion bi nga xam ne moo ci manqué woon pour mu mën a réaliser quelque chose à Tivaouane comment ça. peut-être bëggoon na liggéey mais amul woon ñoo xam ne ñoom la mënoon àndal pour liggéey Mamadou Ba moo ko manqué woon mais bon peut-être xam nga wax yooyu tamit ay wax yu ñu la wax rek en tant que maire askan bi choisir la teg la ci boppu mairie bi mais fii nag nga ne bëgg naa liggéey mënuma liggéey ndax diw moo ma manqué moo tax liggéeyu ba loolu fii autorités yi ay autorités yu bëri tappale lañu bien sûr je te le dis ah oui façon cas bu ne dinañ ci tappale dinañ ci wax lu leen neex ba génn ci parce que loolu mënuma ko comprendre mais nag li ci am solo mooy àndoon nañ bi ñu àndee dem ci ay élections yàlla defaat ñu gagné léegi bi ñu gagné ba léegi lañ la ñu liggéey ci commune moom laa la wax déggoo man la c'est mon plus grand regret du ma nëbb ci di ko wax te su ma doon baalu lenn laa xam ne mës naa koo def Tivaouane Peulh loo xam ne jar na ma taxaw ma baalu man Daaru Salaam ba ma dëkk sax gisuma dara lu fa def xam nga lenn moo laa def Tivaouane Peulh loo xam ne man gëm naa ne lii foog ma baalu ko askanu Tivaouane Peulh te baalu naa ne te chaque fois dinaa leen ci baalu mooy jàppale gi ma jàppalewaat équipe sortant bi bañ nekkaat tête de la commune ci télé laay wax du fii laa ko njëkk a waxee wax naa ko ci beneen télé de la place bien avant événement yi yëpp di am bien avant bi élection yi jàllee ba am ay presque 1 an seen premier 1 an laa njëkk a génn wax lu jëm ci loolu ndax la ma doon xaar gisuma ko promesse seen defoon gisuma ci dara te man lépp loo ma wax ni buñ ci jëlee engagement ñu dem su ma jëlee engagement bañ dem ci ma doxal tuuti xam ni tànk ya fi nekkoon ba tey jugu fi ma génn wax ndax ñu nit kenn moomuñu kenn yoruñu te kenn mënul toog ni diw mës naa jaar ak moom fii wala fee suñu baat ni poto kenn ci ñoom du benn politicien ni ñuy nootee nee nañ ñun kenn duñu noot ndax kenn mënuñoo noot ndax ku ñu xam-xam ni dañoo yàgg a taxaw lu ñu gis mu dul yoon dañ koy wax yow Daaru Salaam nga wax ka nekk bënn ba ka nekk Kër Marème Mbeng ka nekk Déni Géej Noor ka nekk ñàgg pël ka nekk ñàgg wolof ka nekk Tivaouane Peulh ka nekk Apix ka nekk Sokabek ka nekk Daaru Salaam Safko tout le monde benn jooy bi lañu am amul lenn loo xam ne gis nañ ko ñu réaliser leen ko seen biir commune marché Tivaouane Peulh baa ngi nii ci biir campagne électorale la lakk-lakk bu metti marché Tivaouane Peulh bi te pourtant fii du siège u marché bi du këru marché bi këram mi ngi woon fii ci wetu garage pourtant dañ koo defar ba pare tëj daan nañu romb ay maçon di fa liggéey mais c'est fait presque 1 an pare na ci de vue gis nañ ni pare ndax gisatuñ kenn xëy gis nañ ni karole nañ ko def nañ lépp mais tëj nañ ko le pourquoi xam nga y a des questions yu nga xam dañ fa war a taxaw ñoom dañ koo war a régler te bàyyi yu ñàkk fulla yii ñu nekkee yu ñàkk fulla yii ñu nekkee lañ war a baax comme nekk fii ci ay affaire u suuf ak ay affaire u dugg fii génn fii régulariser demal déposer yi askan wi xaaruñu loolu xam nga askan wi lu ñuy xaar problème yi fi nekk di ay problème phare ñu taxaw régler ko ñun dugguñu ci yëfu kenn mais yëfu Tivaouane Peulh suñu yëf la ku ñu ko dénk dañuy wax ak yow Papis Diop bu ñu ko dénkul woon commune bu Tivaouane Peulh ñàgg bi day jaar ni ñu jaar nii xamuñu ko woon sax amul lu ñuy wax ak moom équipe municipale bi ñi fi nekk ñëpp muy les adjoints ba ci les conseils bu ñu leen dénkul woon
commune bii C'est kenn du wax normal, ak ñoom c'est duñ leen normal. lijjanti ndax yaa ngi fi romb ay nit wax ak ñoom lijjanti woo leen Lijjanti. tey doo ma romb man mii taxaw naan ma waaye yow mairie bi dugg na fii boo ma ko waxee ma wax la sa bopp lu ci sama yoon nag maa fal dëgg la mais ña nga xam ne tey da nga leen a fal ñoom nga war a taxaw wax ak ñoom c'est normal. kon ñoom nañu lijjanti problème Tivaouane Peulh ndax commune Tivaouane Peulh bu ñàgg mi ngi sooxe commune Tivaouane Peulh ñàgg ak ñàkkrot gii sooxe na trop. est-ce que loolu équipe bi fi nekk nii actuellement mën nañ ko lijjanti. aw ma yaakaar ci ñoom. parce que yëf yi day toll foo xamante ne bu ñu jarul jëlee bu ñu jëlee exemple jarul guddal question bi aw ma yaakaar ci ñoom pour ñu lijjanti ko sincèrement. cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. day xeeñ combien d'années lañ fi defagum. bien sûr. 2 ans. mais am na lenn loo xam ne wane nañ ko sa waay nañ bàyyi di nax suñu bopp gis nga ñun nañ bàyyi di nax suñu bopp man mën nga maa nax benn yoon ma d'accord mais bu ñaaree continuer di ñett di ñeent sa waay naxatuma man maa bëgg a nax sama bopp. et puis dafa jot nag askan bi tamit di yeewu ci affaire mairie yi nii ñuy xool bu baax ki ñuy tànn pour teg ko ci bopp gox bi parce que kooku moo représenté gox bi te ci kaw moo représenté gox bi tey dafa jot du question ay mallette mooy tax nit ñi fal nit parce que ki nga fal ndax ay mallette kooku boppam la fi nekkal. effectivement. ki nga xamante ne da ko fal pour ay mallette indi na ay mallette wala indi na ay dama lay wax ay dëwlin genre truc affaire yooyu fal ku bëgg nga fal ko mu yëkkati di la jox pour nga fal ko bu faloo ba noppi déedéet bu faloo ba noppi lam la doon jox da koy récupérer waat da koy récupérer waat fu mu koy récupérer waatee lu dul ci alal gi ngeen dajale lu dul ci alal gi nga moom lu dul ci impôt yi lu dul ci taxes yi lu dul ci dotation yi fu mu koy récupérer fii ku la fal ku ne lu dul ci suuf si nga xam ne am nga ko sa biir dëkk mu war la koo sàmmal fii koo fi nangu mu jox la falu bu faloo di récupérer lam la joxoon bul ci wax tëjal sa gémmiñ d'accord mënatoo wax d'accord ndax gémmiñ gu def du yuuxu de d'accord gémmiñ gu def gu ne du yuuxu te Tivaouane Peulh dafa bëri gémmiñ yu fi def nag d'accord sa avenir politique te commune Tivaouane Peulh waaw avenir politique bi moom yaakaar naa ñi ngi ci comme ñi ngi ci buntu bi am nañ fi yaakaar ne dinañ fi am avenir politique bu yaatu ba pare ànd ceeg ñi ñu ci war a mën a àndal ñëpp ndax ñun tëjuñu suñuy buntu ci kenn tëjuñu suñuy buntu ci kenn tàllal lañ suñu loxo ñëpp li ñu ñor te ñu bëgg ko te ñu taxaw ci dès à présent mooy changement am changement total nag je dis changement total am biir Tivaouane Peulh te kuñ ci war a àndal ku ne dinañu ànd ak yow ci loolu tëjuñu suñuy buntu tàllal lañ suñuy loxo képp koo xam ne war ngaa mën a ñëw ñu ànd ñu waxtaan toog liggéey xool nu ñuy changer li nga xam ne moom moo nekk ci commune bu Tivaouane Peulh ñàgg pare nañ te dañ ciy ànd incha allahu rabbi d'accord parti bi nga xamante ne mooy PRP lan mooy avenir am ci réew mi parce que gis nañ élection présidentielle yi ñu génn xaw ngeen sooxe ngeen sax laay wax est-ce que lan moo manqué ci parti bi ba ngeen sooxe 0 virgule ñaata ngeen am sax 98%. waaw est-ce que tamit jotul ngeen taxawaat xoolaat bu baax li nga xamante ne mooy PRP waaw xam nga tamit logique bu suivre la parce que wax naa la ko sànq PRP bi mu juddoo ñetti at la def 3 ans de bataille Déthié bi parti mu juddoo lépp ci xeex la nekk ak Yewwi Askan Wi est-ce que amoon na jotu dugg ci àll bi def politique est-ce que amoon na jotu wàcc ci àll bi massifier PRP implanter PRP dans les coins et recoins du Sénégal non parce qu'il a été mandataire national de la coalition Yewwi Askan Wi Yewwi Askan Wi ci 3 ans yëpp dañ leen doon opprimer di ñu dóor suñu siège moo doon siège PRP moo nekkoon siège Yewwi Askan Wi chaque jour gendarmerie daan barricade buntu siège bi effectivement kenn mënul dugg kenn mënul génn parti bi avait du mal à fonctionner parce que boobu ñi ngi xeex démocratie ñi ngi doon jàppale suñuy naatangoo ñi nekkoon ci opposition bi ñuy ànd di xeex démocratie suñu leader emprisonné nañu Déthié Fall jàpp nañ ko tëj yóbbu emprisonné bu génnaatee nekkaat ci xeex bi ñuy jàpp ay responsable PRP di leen tëj di yóbbu ñu nekk ci xeex boobu kon ci 3 ans yooyu implantation parti bi d'abord dafa xawoon difficile parce que 3 ans yi moom ñëpp xam nañu yi mujj Sénégal xawoon naa métti trop mais n'empêche bi ñu jugee ci loolu dem nañ sur la base seeti nañu askan bi waxtaan nañoo askan bi pourtant y a des zones au Sénégal yoo xam ne PRP dafa génn. est-ce que yéexu leen dem ci askan bi. non pas yéex ni parti bi sosoo fi parti bi créé yoon am nañu parti yu bëri yoo xam ne bu doon ñoom duñ ci dem élection ak métit yi nga xam ne parti bi dund na ko parti bi judduwul 2014 judduwul 2013
parti bi 2021 2022 2023 2024 ñu am élection présidentielle 2021 gi mu judd ci la événement wu Sénégal yi tàmbali woon ci la coowul Sénégal bi metti merci ci la coow li tàmbali woon PRP nekkoon ci seen leader di Déthié Fall nekkoon ci un acteur aussi nekkoon ci un acteur phare mënul woon bàyyi nit ñi di xeex mu dugg ci àll bi ne mi ngi dem implanter partem wala mu dugg ci àll bi di def ay bureau déedéet dafa jël ngoram teg ko fi nga xam ne fa la war a ne muy àndandoo xeex ñi nga xam ne moom moo fi ne xeex injustice bi xeex beddente bi xeex seppi sànni. est-ce que parti bi nga xamante ne mooy parti PRP. warul woon a mën a taxaw ci maanaam taxawaay boo xamante ne day xaw a bokk ci benn parti bon comme du ma wax Diomaye président. est-ce que mënul woon dugg ci benn coalition. ñun bi ñuy dem patienté ba yeneen élection ñun bi ñuy dem président mu gën a mën a am beneen taxawaay. mën a am temps dugg ci askan bi. parce que Sénégal nag du Dakar rek. dëgg la du Dakar rek est-ce que mënul woon dugg ci benn coalition. patienté mën a arrière gën a mën a sauter pour dugg ci askan bi. waaw jërëjëf xam nga laaj gi nga ñu laaj ñu bëri. man interpellé nañ ma ci loolu. ñu bëri ndax on a d'autres amis aussi yi nekk ci yeneen parti politique yi ñu bëri interpellé nañ ma woon ci loolu mais li ñu leen ci wax rek lenn la PRP judduwul pour topp Samba wala pour topp Demba parti boo gis mu judd. mu parti sérieux bu judd ak lu mën a am day dem à la conquête des pouvoirs. ok PRP looloo ko yëkkati. dem à la conquête des pouvoirs bi ñuy dem élection coalition lañ demee am na ñoo xam dañoo bàyyi woon fa ñu ne. ñëw ànd ak ñun ci coalition ci élection présidentielle yi. ñu dem yàlla may na ci yéen ñu ciy may. ñu retourné waat à la base toogaat woote waat waxtaanaat jàngat te très bientôt je te dis dinañ déggaat PRP wàccaat sur la base waxtaan ak askan bi delluwaat saafonte waat ak askan bi la nga xam ni seetlu nañ ko ndax nit bu amee it boo duggee ci jongante yi da ngay def ay jàngat yi nga xam ne aussi seetlu nañ ko ñu jéem cee taxaw dès à présent. yan jàngat ngeen seetlu ne moo indi sooxe bi. li gën a indi sooxe bi mooy leader bi d'abord leader bi da nga daan dem ci gox sax ñu ne la diwle ñun turam lañuy dégg rek waaye mënuñu koo ràññ. xamuñu ko effectivement te loolu leader bi noté na ko xam na ko. te aussi c'était normal. parce que créé na parti li ma la wax ay responsabilité nekk ci kaw ci coalition Yewwi Askan Wi mënul woon bàyyi daw responsabilité yooyu pour intérêt parti mën nañu ñun dañ doon wax PRP di ci Fall dafa sacrifier PRP pour intérêt coalition Yewwi Askan Wi mais nag dañoo xam ne c'est une personne de responsabilité c'est une personne à responsabilité bu ñu ko dénk ba mu ne nangu naa ko da koy doxal ba mu jeex lu ñu ko dénk te mu ne nangu na ko da koy doxal ba mu jeex mais li ci gën a am solo mooy jàngat bi ñu ci am ñun que ni am na loo xam ne manqué na am na loo xam ne ñun les responsables de la base aussi manqué woon na ci ñun jàngat yooyu yëpp ñu def ko ñu jéem ko rectifier incha allah pour que les prochaines élections yi nga xam ne mooy ñëwaat ak élection bu mu mën a doon ñu am ci benn taxawaay boo xam ne dina am solo. d'accord monsieur Diop ñu jóge ci ay élection présidentielle sénégalais yi tànn ndaw. muy le président Diomaye. ba jàngat nga ci am. waaw tout d'abord di féliciter. ñu ñëw ci actualité yi quoi. di féliciter la coalition Diomaye président bu baax. pourquoi ndax dañoo def lu musul am Sénégal. pour une première fois parti opposition gagné élection au premier tour avec 54,29%. effectivement sincèrement. dañ leen ciy féliciter bu baax. ndax tamit ku wax te yàlla rek tax di nga xam ni. liggéey la bu ànd ak mérite lii du chance de. mérite ñoom ki ñu remplacé bi ñu gagné ñëpp dañu taxaw ne chance la. chance la aussi. ki fi jógee chance la fi toogee woon sincèrement. mais ñoom bi ñu ñëwee tout le monde a reconnu que lii du chance mérite bu ànd ak liggéey la. te mérite li koy indi mooy liggéey. nga am résultat mérité ko. combien d'années ñu leen opprimé combien d'années fu ñu mën a nekk ci Sénégal ñu fekk leen fa. combien d'années ñu leen di rëbb ñoom ñu gëm li ñu gëm li ñuy woowee seen projet boobu. ñu gëm ko muy seen programme. ñu gëm ko doxal ko. demoon nañ fi ay élections pertes pourtant. bien sûr dem nañ fi ay élections dem nañ fi ay élections ki élections pertes. 2019 waaw dem nañ fi ay élections locales pertes aussi. gagné wuñu majorité. dem nañ fi ay élections législatives pertes aussi.
tey ñu ñëw ci ay élection présidentielle gagné ko gagné boo xam ne wax dëgg yàlla monde entier dañ koo saluer ci démocratie bu doy waar kon dañuy am yaakaar li ci gën a yokk yaakaar bi nag muy dañoo am président boo xam ne ndaw la man chaque fois bu may wax loolu dama koy gën a avance ndax man dama gëm li ma doon gëm sama jeunesse man li ma doon jeune dama koo gëm moo tax képp kuy jeune nekk Sénégal aussi da nga war a gëm li nga doon gëm li ngay doxee kon am nañ yaakaar ni ki nga xam ni moom la fi yàlla teg te askan bi tànn ko muy le président Bassirou Diomaye Faye dina yóbbu Sénégal ci ay lendemain yu meilleur am nañ yaakaar ni rëkk-rëkk yi amoon Sénégal problème yi amoon Sénégal justice bi nga xam ni ñu bëri demoon nañ ba xaw a gëmatuñ ko force de l'ordre yi nga xam ne ñu bëri demoon nañ ba jàppee leen ay morom am nañ yaakaar ne ak président Bassirou Diomaye Faye loolu lépp justice dina redevenir at indépendante am nañ yaakaar ne réconciliation nationale bi ñu doon woote ak moom mën naa nekk ndax demoon na ba yow boo rombee ci mbedd force de l'ordre buy tëdd nga gis ko muy daanu ci suuf sax xamoo lu ko dal da nga koy seexloo laal doo ko laal da ngay continuer dem sa yoon newul ci te alors que il est sénégalais comme toi amaana c'est un frère à un ami kon am nañ yaakaar ne avec le président Bassirou Diomaye Faye yooyu yëpp dootu fi am ay manifestations yu ñuy opprimer ay nit di fekk ay nit seen i kër di jàpp wala jàpp nit ci loo xam ne du dëgg du yoon téye ko ba mu neex la nga créer sa benn loi bu la neex ni baal naa ñëpp génne naa ñëpp alors que du am benn suivi avec le président Bassirou Diomaye Faye gëm nañ ni Sénégal gi nga xam ne ñun moom la ñu yàgg ree gëm nañu Sénégal bi nga xam ne moom la ñu yàgg bëgg dina am di ko ñaanal nag yan bi oyof mu mën a liggéey Sénégal yóbbu ko ci beneen dimension ba ëllëg keneen ku ñëw di ko wuutu tu feras plus que lui mais jamais moins que lui. ñu daal di koy fal mu jël homme de confiance am premier ministre def ko Ousmane Sonko ban jàngat nga am ci loolu. waaw dama ciy revenir ci seen slogan bi ñuy wax rek ñoom. Diomaye mooy président Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye. xam nga tamit le président Ousmane Sonko quoi qu'on puisse dire li may wax rek. il a un mérite boo xam ni bokkuma ak moom parti. benn yoon laa mës a toog ak moom. benn yoon laa mës a toog ak moom. ci benn problème bu ñu amoon boobu xalaatul ni sax dina nekk un ministre. xalaatul woon sax dina nekk un ministre. ñu toog moom yàgg na jamono jooju Sonko bëriwul ñu muy toogal. Padois gii lañ daje woon ak moom toog ak moom ci benn problème bu ñu ko doon soumettre te boobu mi ngi ci opposition bi biñ ko rajee ba mu commencé am nit ñi commencé kii coow li commencé kii jamono jooju toog nañu ak moom mais nag boo xoolee fi mu jaar ak fi mu transité ba fi mu egsi sincèrement bu ñu waxee te dëgg tax. C'est un exemple à suivre. Bien sûr. Parce qu'il s'est sacrifié pour son pays. Ousmane Sonko bu ko neexoon. Ousmane Sonko bu ko neexoon. élection Sénégal yi dañ koy reporter. bu doon personne am rek moo ko neex. dofuñu nag bu doon personne am képp moo ko intéressé. élection présidentielle yu am dañ koy reporter. bu doon personne am rek moo ko intéressé du jël Bassirou Diomaye Faye. te bu ñu amee njàngat ci moom la départ. Bassirou Diomaye Faye kenn mosu ne moom mooy numéro 2 wu. Pastef. Il était le secrétaire général, je pense. Ex-Pastef, mais non, Pastef laa wax Pastef. Ex-Pastef loolu benn niir la rek bu fi jaar jàll na. delloo nañ ko ay kayitam. n'est-ce pas mu jël ko tànn ko te bi mu koy tànnul ki nekk ci biti de dafa tànn ki nga xam ni dafa nekkoon ci souffrance ki nga xam ne dañ koo jàpp buntu place am yóbbu buntu këram gi muy liggéey bërëb bi muy liggéey lañ ko jàpp yóbbu kaso. kooku la jël tànn ko. tànnoon na ñett xawma ñeent ndax Guy Marius Sagna Birame Souleye Bassirou Diomaye Faye ak Abbas Fall merci bi ñu demee ba ci biir ñu ne kii moom mooy candidat bi mu taxaw def des déclarations des vidéos préenregistrées bu nit ñi fàtte wax li tax mu def choix bi wax expliquer lépp sénégalais yi majorité sénégalais yi gëm ko ànd ak moom ci loolu nangu ni kii sacrifié na boppam ñun kii lañ bëggoon kii lañ yaakaaroon mais comme sacrifié na boppam kii la ñu joxoon te comme ñu joxoon gëm nañ ñi moom kii li mu daj ci Sénégal coono yi mu daj yépp gëm nañ ni du joxoñ koo xam ni ëllëg kooku day yóbbuwaat Sénégal ci ay coono. Bassirou Diomaye Faye aussi bi mu le président aussi bi mu ñëwee am loo xam ne wane na ko am loo xam ne wax na ko nit ñi déglu discours am parce que sénégalais léegi dofatuñ de buñ la dégloo rek xam nañ fa ñu jëm lu Ousmane Sonko joxoñoon Bassirou Diomaye Faye bu waxee discours boo xam ne sénégalais gëmuñu ko fii lañ koy romb dem defi leneen mais lañ ko joxoñee ba mu waxee dafa feeñ ci moom ba mu waxee dafa feeñ ci moom moo tax ba mu faloo ba noppi nit ñi pare ànd ak moom ak parti bi foo mën a nekk da ngay pare ànd ak moom parce que Sénégal moo ñu ñor tey doo ne naa yéene Bassirou Diomaye Faye mu liggéey Sénégal lu bon sénégalais yi gaaw koo jéppi pour que Déthié Fall ñëw neex sénégalais yi ñu mën koo fal su boobaa kii perd c'est le Sénégal kii perd Bassirou Diomaye Faye dañ koy ñaanal mu liggéey Sénégal
liggéey bu am solo pour que ëllëg bu dee Déthié Fall moo koy wuutu Déthié Fall fekk Sénégal ci anam yoo xam ne wax dëgg yàlla bu tegee loxoom rek lépp leer. gouvernement 25 ministres ak 5 secrétaires d'État est-ce que loolu xam nga mënul indi sooxe ci yaakaaruma ko ndax Sénégal 17 millions d'habitants lañ 18 millions d'habitants du moins lañu 18 millions d'habitants ñu tënk ko ci 25 ministres ak 5 secrétaires mën nañu doxal Sénégal mën nañu ko doxal. parce que boo xoolee ministre bu ne yor na ñetti wala mais ministère boo dugg tamit ay pàcc nekk ci ministère ba ñii ñoo chargé wu lii ñii ñoo chargé wu lii ñii ñoo chargé wu lii. à quoi bon sert ñu jël benn gouvernement def ci 45 ministres. train de vie bi di gën a yokk. dépense di gën a yokk. xam nga loolu yan gouvernement la ñi nga xam ne daawuñu liggéey. effectivement 11h la ñuy dugg seen bureau plus tard 13h génn nañ. wala nga gis ministre bu toog weer. non moom ministre yi xam nga ministre dañ laa fay tu es un fonctionnaire. dañ lay fay ministre dañ lay fay jox la oto jox la lépp mettre la dans de très bonnes conditions tu dois travailler. mais fii tu vois des ministres yoo xam ne da nga daan dem benn ministère soxla un ministre rendez-vous bu ñu la jox 11h la bu ñëwee yow lay recevoir boo paree sa rendez-vous boo moytul yow moo lay njëkk a génnaal ministère bi. mais avec ces conditions là mën nañoo am sax 200 ministres. bien sûr ndax kenn du liggéey. kenn du liggéey. pour man fukki nit yu taxaw dëgg ñame ko xam ne mën na nekk moo gën téeméeri personnes yoo xam ne ku ci nekk sa teeyu bakkan rek la fa teg. macha allah wax dëgg yàlla. moo tax ñun gëm nañ ni gouvernement wu 25 ministres ak 5 secrétaires d'État bii. dafay dem. dafay dem ndax ministère boo dugg tey nga ne ministère de l'hydraulique assainissement ainsi de suite mais ay différentes pàcc yoo nekk ci ministère ba. du benn équipe ba fa nekk di gérer lépp de. pàcc bu ci nekk dafa am looy liggéey di gérer boo ñëwee rendre compte le ministre. mu étudier xool lañ ci war a jubbanti ñu jubbanti ko lañ ci war a defaraat ñu defaraat ko. ba pare muy doog a jàll yéeg ci premier ministre ba ni muy eggee ci président de la république. lenn moo ñu manqué woon mooy gëm liggéey bi taxaw liggéey ci. te loolu gis nañ ni ak nouveau gouvernement bi mën na nekk. moo am ñetti ministères yoo xamante ne ministre de l'intérieur. forces armées ak ministre de la justice. ñu jox ko ñoo xamante ne ñooñu loolu mooy seen profession. waaw xam nga tey ñooñu ñu ko jox xam nga dañu ay politiciens. waaw Sénégal yàgg na de intérieur politicien yoru ko man de fàttali moom. justice politicien. forces armées politicien yow léegi tu es un politicien yow xamoo dara ci armée pourtant armée bi ñi ci nekk yow ñi ñu def ministre teg la seen kaw ñoo la gën a jàng téeméeri junni yoon. bien sûr gën laa xam fonctionnement wu armée ndax loolu mooy seen dund. seen àdduna yëpp ci lii lañ leen formé leen ci ay écoles yu mag mais pourquoi pas ñooñu nga jël leen ñoom ñu gérer seen ministère. pourquoi nga jël un ministre benn nit boo xam benn Omar Diop boo xam ne mi ngi fële amaana docteur la woon amaana avocat la woon amaana leneen la woon jàng na rek ñoo bokk parti bokk na ci man te foog ma casé ko fenn ma ne non garaawul armée bi daal comme politique ñu naa jël benn Omar Diop rek yóbbu ko foofu mu nekk ministère alors que yow boo fa nekkee nag figurant ngay doon. bien sûr ndax tu ne connais rien en matière de ça. daloon na Mansour Faye bi ñu ko defee ministre des transports. tu ne connais mu ne xamul dara ci transport. rien xamoo ko ci. rien xamoo ko Sénégal secteur boo tudd Sénégal am na ay borom xam-xam yu ci màcc nga dem tey ci santé am na ñoo xam ni santé dañ seen xam-xam ci loolu rek la màcc. ndax tey ñu ngi leen di jël yow Sénégal nga bàyyi leen fi jëloo leen mais organisation mondiale de la santé jël doomu Sénégal jox ko ay postes extraordinaires yu am solo. muy gérer bay gérer yaale yow sa ministère de la santé te yow yaa ko bàyyi jëloo. tey nga bàyyi un général tey nga bàyyi un général un colonel koo xam ne war naa nekk tey ministre des forces armées. nga bàyyi ko fi jëloo ko. mission Nations Unies ñëw jël ko jox ko poste de responsabilité yoo xam ne moo gën a fort li nga xam ne moom la amoon fii. kon choix yi ñu def jël intérieur ku ko wax xam ne kaaraange la. nan la ñuy saytoo biir ministère bu diis la nag. kaaraange la des fois dañ koy jox politicien bu koy fowee. xam nga am na lu ci gën a kii. dem nga ministère de l'intérieur. ña fa nekk di liggéey di nga fa gis civil. ministère de l'intérieur. ay borom tenue rek nga fa gis ñoo fa nekk. bien sûr. ay borom tenue rek nga fa nekk. des fois dañ koy jox politicien mu koy fowee quoi. yow looy jël un politicien un civil jox ko muy mate ko neex. ku ko woo ne ko man de côté bee soxla naa fa ay gendarme pour ñu ñëw parce que am na sama benn boy fii am na gars yu dugg na fii ñu envoyé fa ay nit Sénégal noonu la doon doxee loolu la ñu war a bàyyi pour man boo ko joxee ki nga xam ne seen xam-xam la ñii bi ñu juddoo ba léegi Sénégal da leen di fay pour ñuy jàng lii Sénégal da leen di fay pour ñuy saytu sécurité Sénégal ñoom rek muy intérieur di forces armées di justice loolu rek bu doxee Sénégal day dox. d'accord
ñu gis la première sortie président de la République mu jëmale ko ci Afrique ñu gis nguur yi fi romb yëpp seen première sortie dañuy dem ca réewu tugal ya réewu nasaraan ya le président Diomaye def sorteem jëkkee ko Mauritanie ak Gambie est-ce que loolu bokkul ci rupture bi ñuy woote ñoom. xam nga boobu sortie officielle am bi njëkk sax yaakaar naa ci biir Sénégal la ko njëkk a jëbale seeti ñi nga xam ni mooy kilifa diine yi seeti la xalif général des Mourides Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi seeti la xalif général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal mu yàgg fi dem recueillir seeni prière ba pare ndax foofu la tàmbalee liggéeyam te ñooñu aussi dañoo nekk ay maillons yu am solo ci Sénégal. bien sûr. dañoo nekk ay maillons yu am solo ci Sénégal. ndax Sénégal koo fi laaj. su ma dul Mouride Tidiane laa su ma doon Tidiane xaadir laa su ma dul xaadir laa yéen laa. wala ñaseen wala ainsi de suite. majorité bi. kon ñooñu mu seeti leen waxtaan ak ñoom bi ñu paree dafa am loo xam ne ñoom dañ ko yàgg a wax muy le panafricanisme gëm Afrique moo waral tey mu jël suñu ñaari partenaire yi nga xam ne dañoo gën a jege. muy Mauritanie am na gaz ak pétrole boo xam ne sekk nañ ko ak moom. yoon la ngay nguur gu bees te ñu xam ne pétrole ak gaz ni mu sensibiliser mën na def lu ne. Guinée jege nañu Bissau Conakry mais peut-être que ñi mu njëkk a seeti mooy ces présidents élus démocratiquement. effectivement ces présidents élus démocratiquement ba pare Mauritanie gi mu njëkk a dem laa la wax dafa am loo xam ne dañoo lié ak moom ci koom-koom te loolu taal na dëkk bu ne. président Diomaye a été très intelligent il a été très bien conseillé sur ces points mu seeti tamit le président Abdou Aziz bi nga xam ni tamit comme li nga wax il a été élu démocratiquement. dem seeti ko parce que à part moom booy seet Guinée bi fi nekk y a un militaire qui est là-bas. bien sûr Mali c'est l'armée aussi qui est là-bas. vraiment te yaakaar naa ni beneen dëkk moo ci des. nekk pays frontière muy Bissau Ombalo wax dëgg yàlla moom aussi c'est un président élu démocratiquement. bi mu fa jugee mu dem Gambie seeti le président Adama Barrow. yaakaar naa ku ne Sénégal ni Gambie. xam ni ce sont des pays frères. Sénégalais yi nekk Gambie boo leen génne woon Gambie wéet de. tu vois un Gambien am carte d'identité Gambien son père est Gambien sa maman est Gambien. sant Diop la sant. Njaay la sant Saaxo la sant. Gise la sant Dem la sant. kon Gambie ak Sénégal benn peuple la bu am ay lignes de frontières yu ko séparé. te Gambie yaakaar naa aussi lu bëreem. moom am na fu mu teg Sénégal. bien sûr am na nu mu respecté Sénégal ndax ku ne Gambie ku ne Sénégal. même boo xoolee composition bi ci biir carte bi rek. tu te dis que benn région au Sénégal rek moo ëpp Gambie. kon sincèrement aussi loolu mu def tamit ba pare souveraineté Sénégal nangul Gambie souveraineté. nangul Gambie souveraineté parce que am na dëkk yu mu doon aussi leneen ak leneen mën na fa am mais yàlla dimbali na Sénégal ba ñun ñu am benn esprit boo xam ne wax dëgg yàlla xajoo nañu lépp Sénégal ak loolu leen mën a wax. xajoo nañu lépp. d'accord comme relation yooyu nag le président Bassirou Diomaye Faye demoon aussi gën a raffermir aussi gën a ubbiwaat suñuy partenariat aussi avant muy dem aussi di defi quoi que ce soit parce que seetlu nañ comme li nga wax ñun moom dafa mel ni dañ doon liggéey ñun dafa mel ni entreprise la tubaab bi mooy chef d'entreprise bi Sénégal boo faloo fa ngay njëkk a dem boo follee ko fa ngay dem boo follee ko ñoo lay jox liggéey pare nga Sénégal bañ nga ko sax yow ba buñ la follee sax non mais doo comprendre quoi yow li nga am yëpp Sénégal moo ko bala ngay njëkk a fallu sax fa ngay njëkk a dem. merci ñoom foog ñu dooleel la mais amoon na candidat yi fi nekkoon ci élection yi passé fa loolu la ñu yaakaaroon. bien sûr que ni tubaab bi mooy fal. alors que le peuple a démontré que fii kenn du fal ñun ñooy fal ñun ngay gëmloo sa bopp ñun ngay wan programme bu ñu doy ñun ñoo lay fal ñu fal la te loolu dafay jeex nag léegi. le président Macky Sall am décret yu bëri yi mu jëloon bi président Diomaye ñooy effacé ko. waaw c'est normal loolu parce que dafa am loo xam ni pour man sabotage quoi. am na yu bëri yoo xam ne pour man sabotage ndax am na. comme da ngay dem. comme da ngay dem. demal rek yow moom ala kulli aal da ngay dem. da ngay dem. bu neexee di nga dem bu naqaree di la dem. bu la neexee da ngay dem bu la naqaree da ngay dem. wax dëgg yàlla mais demal. bul salteel ndax yow xam nga ni li may salteel kii bu ñëwee mën na koo dindi. pouvoir ya ma am ba def ko. am na ay pouvoir yoo xam ne bu ñëwee da koy dindi. bu ñëwee dindi ko. mais su boobaa koy yàqal sa tour rek ngay gën a yàq. bien sûr gën a salteel sa image. sa image li mu salte woon rek. dafa doy sëkk. dafa doy sëkk. c'était prévisible et c'était attendu aussi que président bu ñëwee loolu lépp dañ koy dindi teg ko ci suuf. loolu lépp da koy dindi teg ko ci suuf loolu ñun ñëpp xaaroon nañ ko. parce que ay nomination ay décret yoo xam ne kenn mënul comprendre yow ay conseil économique social. yow avant ngaa dem nommé nga fa presque 200 personnes. mais loolu sur quelle base. kenn mënu ko comprendre. parfois nga dugg am na décret. même à la dernière minute am na ministère yu bëri yoo xam ne day soog a génn rek
mais effectivement effectivement yow bi nga demee ba élection des ñetti fan 15 jours je pense nga ne da ngay teg gouvernement bu bees indi ay nit joxaat leen ay portefeuille ñu toog di gérer mais sur quelle base sa premier ministre nga ne woon nga bëgg a libérer pour mu dem def politique bi loolu lañ prétexté woon premier ministre lañ bëgg a libérer mu doon def politique. pourquoi le premier ministre démissionné mais na premier ministre démissionné non bu démissionné sax day engagé gouvernement bi démissionné nga reconduire daan ministère ya fa nekkoon. bien sûr nga jël un premier ministre bu bees comme Kaba mi nga xam ne moom nga tegoon nga jël ko teg ko mbir mi continuer dem. mais pourquoi changement bëgg a jaxase boobu mere na ay ministre comme le ministre du travail Samba Sy ci kàddu yi mu yëkkati woon jam ñaayo waaw xam nga yooyu moom seen mbiru bopp la xam nga yooyu moom seen mbiru bopp la ñoom dañ doon def gestion boo xam ne wax dëgg yàlla yow da ngay tàyyi sax di ci wax ndax da ngay xam ne ñii ñi ngi def loo xam ne bu bës setee rek lépp leer jërëjëf bu bës setee aussi lépp leer bien sûr wax dëgg yàlla njiitu réew mi nee na bépp rapport boo xamante ne depuis 2019 ba fii may wax ak yow nii nañ ko génnee muy OFNAC muy Cour des comptes muy IGE. waaw 2019 2020 2021 2022 2023 ba 2024. yaakaar naa 2019 ak 2020 sax publié woon nañ ko. am na OFNAC je pense que yu ma commencé di lire xaw ma ndax c'est authentique ou pas ndax man ci réseaux sociaux rek laa koy gisee moo tax commentaire yu bari doo ko ci mën a def. mais li ci wër te wóor mooy am na je pense pas nag que rapport yëpp mën nañ koo publier ci ay réseaux sociaux. ndax je pense que li ci mel ni IGE nañ ko publier c'est-à-dire dafa am ko fi toogoon mu ne concom bi noo ko ci teg la ci teg kon njiitu réew mi bu nee nañu génne rapport yi c'est-à-dire amatul concom bu ci tegu nañ ko génnee jox ko à qui de droit bu dee Cour des comptes rapport ya mu def bu paree nekkul day ñëw photo yëpp scanner yëpp dugal ko ci réseaux sociaux njiitu réew mi la ko war a jox waru koo sax même jaarale ci njiitu réew OFNAC daal yaakaar naa moo am droit public nañu ko jël jox ko yoon nañu ko jël jox ko yoon saytu rapport yooyu bu dee lu war a dellu si ci askanu Sénégal gi la ay nit yuy luubaloon ñu jëlaat noonu delloo ci askanu Sénégal parce que njiitu réew bi yaakaar naa yombal na ko sax ndax am na discours bu mu ne la ngeen jël ñi nga xam ne jël nañu am nañu bu ñu indee am na loo xam mën nañ leen ko cee delloo lanceur d'alerte waaw delloo leen li ci des ñu dugalaat ko ci keesu réew mi wala képp koo gis tamit koo mën a boole xam naa jamono ji moom boole dina yomb loolu ci réew mi sénégalais nga xam ne ñemee kaa jamono ji boole dina képp koo xam ne mën nga koo boole nga boole ko mais loolu lépp pour man li rapport yi tënk le 2019 à nos jours li rapport yi tënk loolu lépp bu ñu ko génnee mën nañ cee redresser waat lu bari ci dëkk bi bien sûr ba ku ñu dénk nag xam nga koo dénkul mënoo koo laaj mais ku ñu dénk loo xam ne askan wee ko moom nga xam ne dénk nañ ma nag waaye am na ay corps de contrôle yoo xam ne ñu ngi ma teg seen bët teg ma seen nopp président génne ci loxo effectivement yow mu nekk yow ak corps de contrôle bu ñu la contrôlé ba xam ne yow lii yaa ko jël mu waroon dem ci keesu askan wi nga jël ko def ko ci sa poche su boobaa ñu jël ko bind rapport yëpp jébbale à qui de droit ñu war a auto-saisir bu dee ay procureur la ñu ainsi de suite ñu auto-saisir ñu gérer mbir mi mën nañu koo gérer te du nekk loo xam ne sax day bëri coow wala day bëri kii wala non y a des pays démocratiques yi nga xam ne dañuy gérer cas yooyu du nekk sax seen ordre du jour mais ñun Sénégal imagine kon nguur yi passé fi ñu indi ñun lii mooy suñu discussion ay kii sàccoon na rapport bi amoon na imagine ñu ne rapport 2019 nañ ko publier sa waay ñun ñu ngi dellu ginnaaw bien sûr ñun ñii dañoo fi ñu tënkoon ñu comprendre ñu ngi ci 2024 imagine ñu ne rapport 2019 nañ ko génne vraiment te am na bu ma ci jotoon lire am na ku ma gis ñu cité ko ci bëri ci ay waxu 94 milliards benn titre foncier moo tax suuf si Moustapha Diop le maire de Louga non je te jure il a transformé son chauffeur avec carte GAB li fi xoolal loolu lépp xoolal li fi nekk lépp parfois yow da nga tu as du mal sax comptable la ko mujjee def da ngay tu as du mal sax nga mën a gérer yenn yi wala nga mën a wax ci yenn yi kon yaakaar naa ni rapport yooyu nañ ko génne teg jox ko à qui de droit ña nga xam ne ñoo ca ne def ci lañ ca war a def nañ leen woo ci sutura tamit. parce que comme ministère boo xam ne dañ ko épinglé sax ci Cour des comptes moo ko épinglé ci Covid 19 bi. non mais Covid 19 bi mu ne c'était juste pour dañ ci doon def ay séminaire ana Covid 19 ak séminaire. waaw dama ni Covid 19 bi moom 1000 milliards laa doon dégg. waaw loolu moom bis bu ñu ko étalé. teg ko ci table ci. yaakaar naa yuuxu dina jógee fu ne. mais est-ce que mais nag lépp lu ciy def aussi man dama ci est-ce que monsieur Diop tey jii yaakaaroo ne nguur gi fi romb moom ñii dañoo yab sénégalais yi. lu toll ni Covid 19 sénégalais yi ñu tëj leen. sénégalais yi ñu confiné leen. ñu tere leen déplacé wu région ak région. 20 heures ñu tëdduloo nit ñi. nit ñi di jël seen askan
nit ñi di jël seen xaalis di cotiser pour xeex mbas mi ay nit jóg di jël xaalis boobu di ko dugal seen poste di ko noosee. xam nga ñaar la manque de patriotisme ak manque de respect total ci nguur gi yëpp nag je dis. commençant par le président. nguur gi yëpp président moo jiite nguur gi. nguur gi yëpp manque de respect au peuple sénégalais manque de considération ndax li nga wax ci Covid bi sénégalais tëdd naa ak xiif sénégalais tëdd naa ak mer. ah oui. coût de la vie dafa gënoon a cher gën a métti. maire bi waroo jaay cere guddi gi xëy lu. mais coût de la vie dafa gënoon cher am na ñoo xam ne yow tey amuñu loo xam ne moom la ñuy dépensé guddi. benn 200 la ñuy yor dañuy dem ci maire bi jënd cere 100 francs meew 100 francs jaxase lekk. Covid 19 bi dafa xañoon sénégalais yi lu baree bari. liggéey bi sax daf ko sooxaloon. télétravail lañ forcé woon ñu bëri te Sénégal amul woon culture boobu sénégalais culture bi amoon mooy xëy liggéey. lu bëri sooxe woon ci dëkk bi. nga ubbi say bunt ne yaa ngi recevoir opposition bi yaa ngi def nii yaa ngi def naa alors que yow xaalis bi nga xam ne amassé nga ko. xalif général des mourides yëkkati ay millions. xaalis ba mu war a tabaxee ay daara war koo tabaxee leneen nag mu xam ne wér-gu-yaram moo war a jiitu ci nit. jiitu ci loolu. ci dynamisme boobu la doon doxee. yëkkati ay millions jox leen. téléthon yi ibbi Sénégalais yi di joxe seen xaalis fu ne. sa waay nga mën a jël loolu lépp ak leb gi nag li nga leb nag. li nga leb leppal ñun nga leb suñu kaw ñun jël suñu xaalis yéen ngeen toog di ko naatagu ndaandax ñun ndakate tëju leen seen i kër ñu tëju suñu kër ñu ngi leen di sàcc. yéen da ngeen ñëw tëj suñu kër ba tëj Sénégal gi yëpp gars yi di leen gaar leen mbedd yi ba mu leeroon kenn génnatul. ngeen yor seen i oto nag yéen yor seen i carte yoo xam ne fu ngeen ko wane ñu bàyyi leen ngeen jàll ndakate boobu yéen ngi transféré suñu xaalis di ko jëlee fii di yóbbu ci ruq bi di jëlee fii di yóbbu kee ku nekk di séddoo. d'accord loolu manque de respect boobu. ñoom sax xam nañ ni ñoom na leen leer ni loolu bu leen ci état yi topp ci àdduna dinañ leen ko topp feneen. le président Diomaye nee na le ministre de l'hydraulique na xoolaat contrat yi nga xamante ne wàllu ndox mi la. muy Sen'Eau di OFOR di SONES. yan contrat ak yan tarif la ñuy facturer askan bi est-ce que loolu tamit bokkul ci li nga xamante ne sénégalais yëpp war nañ ko rafetlu. bu baax ndox dafa cher. ndox courant dafa cher te nekk na loo xam ne kenn mënatul dund sans moom. bien sûr tey courant bi bu ne woon ka màcc suñu émission bi taxaw. fii lay yem. tey boo xëyee ba suba ba ngoon nga ne mënoo utiliser ndox c'est impossible. ci nit c'est impossible. ndox dafa cher ñu yor Lac de Guiers facture yi di yokku doo xam doo comprendre. ñu yor Lac de Guiers ndox mi kenn newul dañ koy importer Lac de Guiers lañ yor ñun ku ñu jaayul ndox waroo ñoo jaay ndox. bien sûr Lac de Guiers lañ yor ba pare yor napp ci suuf. ba pare yor géej. ndoxu géej gi sax mën nañ koo désaliner ba nit ñi di ko utiliser. di ko naan bien sûr mais ñu am possibilité yooyu yëpp. ba pare ndox cher Sénégal. bu ñu la indilee facture nga jàpp sa bopp. ah oui kon da di yoon kon nag cherté bi fa mu ne du fa ñuy jëlee ndox mi déedéet. ndax ressource hydraulique yi am na fi. en pagaille yàlla may nañu ko kon mbir mi fa mu ne mooy fa contrat yi ne. la ñu dugal ci contrat yi te bokkuñu ca. la nga xam ne dugal nañ ko ci contrat yi pour que entreprise di bénéficier au détriment de la population. kon loolu da di yoon nguur gu ñëw bëgg a oyofal dunduk askan bi stress social bi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund nga bëgg koo wàcce. yoon la nga saytu ndox. yoon la nga saytu courant. sincèrement parce que ñaar yooyu nekk na loo xam ni wax dëgg yàlla. Sénégalais yaa ngi ciy souffrir. daf ñu xoj. mooy courant surtout ndox mi nga xam ne daanaka ay nasaraan rek a koy gérer. ñoo koy gérer. est-ce que loolu tamit. parce que bu ñu nee ay nasaraan ñu ne non pourtant duñu ay nasaraan de DG bi di Sénégal DG bi di Sénégal DG mooy Sénégal. yow ressources yi am yëpp di génn sa dëkk di dem ci beneen. bien sûr yow doo gis dara. est-ce que jotul tey ñu jël suñuy ressources bopp gérer ko suñu bopp. parce que njàng maa ngi fi xam-xam maa ngi fi. Pastef baa ngi fi. loolu la ñuy ñaan li nga xamante ne moom la sénégalais yi mérito ñu jox ko Sénégal. xam nga loolu ci boppam la ñuy ñaan ñun Sénégal. looloo waral mais boo xoolee fii Sénégal entreprise français yëpp a fi nekk. looloo waral changement bi. lépp ñu ngi jot information que ne le président de la République sax mu ngi wax ne français yi léegi dootuñu fayati trésor public bu France lépp fii la ñuy impôts yi ñuy kii yëpp fii lañ koy fayee. mais loolu mooy li normal imagine les Français qui sont là bu ñu daan liggéey ba war a fay impôt. France la ñuy fay France lañ koy fay jee. lañ koy fay jee léegi ci lan te fii lañ liggéey xaalis Sénégal la ñuy amassé de. da nga fay ibbi benn entreprise nga ne par exemple dama fay ibbi benn supermarché bu mag bëgguma tudd supermarché bu kenn
di def promotion. mais dama fay tijji supermarché te implanté wu naa un peu partout au Sénégal. maa ngi Kër Massar maa ngi Guédiawaye maa ngi Thiès maa ngi Kaolack maa ngi Ziguinchor ainsi de suite sénégalais yi ñëw di jënd. impôt ba ngay di récolter xaalis bu bari. bu dul jeex dem fa période événement dem fa nii actuellement. bien sûr nga xool ni muy mel. ay sénégalais képp ñoo fay dugg di jënd léegi yow boo waree fay trésor nga bàyyi fi suñu trésoru dëkk. dem fay yow nga dem sa fay tey sa trésoru dëkk. mais sur quelle base. mooy li ma la waxoon sànq rek Sénégal dafa meloon ni entreprise. ah oui. boo xam ni borom entreprise bi mi ngi bitim réew mi ngi France toog. France mooy borom entreprise bi Sénégal entreprise bi. loolu liggéey mu jël yóbbu. te loolu nag moom moo fi war a jeex ñun li ñu yàlla may ci ay richesse li ñu yàlla may ci potentialité humaine ci ay borom xam-xam ak richesse yi nga xam ne Sénégal am na ko buñ ci tënku woon liggéey te liggéey rek tax Sénégal weesu na fi bu yàgg. ku ñu joxul exemple le premier des ministres Ousmane Sonko déplacé wu dem building administratif di ko saytul boppam est-ce que loolu joxewul benn exemple boo xamante ne njiit noonu la war di doxalee au lieu mu yónni ay corps de contrôle ñu dem di saytu moom moo dem jël bi ka feuille di bindal boppam di laaj Bamba Ndiaye Sarr ak ki nga xamante ne moo yoroon travaux yi. mais loolu xam-xamam la xam nga li ñuy wax rek am na loo xam ne bu la ko yàlla defee fekk yow loolu nga amoon xam-xam yow tu étais inspecteur di contrôleur au niveau des impôts et domaines tey luñ la jox ci àdduna mën nga koo contrôler. loolu xam-xamam la. luñ la jox ci àdduna mën nga koo contrôler xam nga suñuy ministre moom laa doon wax sànq dañoo war a tàmm liggéey wàcc sur le terrain. mais pourquoi moom bàyyiwul. est-ce que boppam doy ko ci pour une première prise de contact est-ce que amu ci woon ay informations avant ndax Ousmane Sonko aussi quand il était opposition. il avait trop d'informations. bien sûr. sur le fonctionnement de l'État ci li doon xew ci biir ak ci biti. acte bu mu posé actuellement. nañ ci dem ak réfléchir buñ ne pourquoi bàyyiwul kii pourquoi yebalul kii est-ce que amu ci woon des informations yoo xam ne moom la bëgg a dem vérifier au préalable ba noppi après def ko une visite officielle. parce que lii lépp day wane ni transparence foog mu am ci mbir yi tey un ministre mënoo toog chaque fois nga yónnee di yónnee am na loo xam ne du descend am na loo xam ne Ousmane Sonko xam nga dem na avec bic yor na stylo am yor na feuille am di noter mais am na loo xam ne bu ci eggee tamit du liggéeyam am na ñeneen ñu war a ñëw liggéey te su boobaa moom mi premier ministre mooy joxe directive ministère bi mu concerné ñëw taxaw liggéey fekk jot na ay directive bu premier ministre jot na ay orientation premier ministre kon loolu wax dëgg yàlla acte bu ñuy magnifier la te yépp chantier parce que building administration chantier la chantier bi yàgg na trop nag chantier bi ay milliards lekk na ko bien sûr te ba léegi chantier bi mënul pare noonu lañ koy invité aussi ci yeneen chantier yi am Sénégal muy la construction des universités yi nga xam ne bi ñu ko lancé kenn xamul kañ la université Ziguinchor man Diamniadio gii dégg naa am na université Diamniadio gii Amadou Makhtar Mbow bi ñu ko lancé léegi kañ la te ba léegi étudiants yaa ngi entassé wu biir Cheikh Anta Diop bien sûr ba léegi étudiants yaa ngi entassé wu ci université yi fii Bambey ak ainsi de suite nga jëlee étudiant Dakar yóbbu ko ci Bambey jëlee étudiant Bambey yu indi ko Dakar ba léegi problème yooyu bi nga am kon chantier yi nga xam ni fekk nañ ko fi yëpp te muy ay chantier gros œuvre pour ñun pour man nañu dem ñu saytu chantier yooyu xool fa mu toll xool lañ ci defoon xool la ci des ndax lañ ci defoon méngoo na ak fu liggéey bi toll buñ ko saytoo ba pare nag ñu teg lépp ci taal ba pare eggali chantier yooyu pour que Sénégal aussi mën a jàll ci beneen phase. d'accord ndax mënuñoo dëkk ndax ñii tamit dama lay wax. ñii fi jógee boo dëkkee ci contrôler leen. sa premier deuxième mandat doo liggéey da ngay contrôler rek ndax gars yi dañoo def nag de. gars yi dañoo def de. am na solo coowal passeport diplomatique mu sulleeku ci langue. non xam nga tey jii le président Bassirou Diomaye Faye nee na bépp ministre boo xamante ne. yoroon nga passeport diplomatique. waaw yow xam nga passeport diplomatique bu ñu la ko joxee pour lan la. pour nga servir sa réew. non dafa am fonction yoo occupé sax pour ñu jox la ko. bien sûr. yow dañu laa fekk si sa journaliste bi biir TPTV bi jox la passeport diplomatique. déedéet man dañu maa fekk si sama bureau bi jox ma passeport diplomatique. non non. tu es ministre de la République. sa déplacement dafa war a yomb. ñu jox la passeport diplomatique. sa déplacement yomb. ndax da ngay génn di représenter Sénégal da ngay génn di liggéeyal ci Sénégal mais tu n'es plus ministre de la République looy dayati passeport diplomatique. est-ce que jot war nga toog sax xaar ñu lay naan indil passeport bi. warut xam nga lu war jour bi ngay def sa passation de service yëkkatil sa passeport diplomatique nga tegaale ci mu dem. bien sûr ak sa véhicule de fonction. ndax li tax ñu jox la passeport diplomatique bi. c'est par rapport à la fonction dont tu occupes. bien sûr. c'est pas parce que tu es le frère de diw. c'est pas parce que tu es le petit tu es la fille de diw. parce que le président Macky Sall dafa defoon benn décret ne comme
tey ministère yi nga xamante ne ministre yi nga xamante ne même suñu wàccee dañuy mën a continuer di fonctionner ak seen passeport diplomatique. léegi loolu décret boobu ci lan la teg. teguwul fenn. léegi yow ministre bi wàcc qu'est-ce qu'il est. lan la occupé. un ex ministre. bien sûr un ex ministre fonction la. ba nga mën a yor passeport diplomatique du Sénégal di ko doxee. di dem fu la neex. léegi ministre nga yor passeport diplomatique Sénégal di ko lijjantee say propre business. say voyage say vacances ci passeport diplomatique Sénégal ñii fan lañ tegoon république bi. wala dañu yaakaar ne passeport diplomatique moom dafa yomboon ci ñoom quoi. ba ñu dem di fowee lu moom ci magistère am passeport diplomatique dafa meloon ni. non mais man gis naa ñoo xamante ne ay businessman lañ. du jeex passeport diplomatique mais du jeex. mais est-ce que loolu tamit réew la. du réew te doxalul réew. man li ma jàpp mooy le président Diomaye Faye dafa war a supprimer tous les passeports diplomatiques yi fi nekkoon de 2012 à 2024. pour man Sénégal ñi nga xam ne ñoo war a nekk détenteur de passeport diplomatique mooy ñi nga xam ne dafa am loo xam ne dañ leen koo dénk ci réew mi ñuy liggéeyal réew mi mën na laa dénk loo xam ne sax yow jarul ngay am passeport diplomatique. bien sûr ndax dénkuñu la loo xam ne yow da ngaa war a chaque fois nga war a di génn. wala génn da lay bette. fu ñu la woowee ne la suba war ngaa mën a teew fi nga teew fa. am na ñoo xam ne réew mi dénk na leen. te bu ñu voyagé vacances lañ dem. kooku daa yelloo passeport diplomatique nañu bàyyi suñu mbir yi ñuy fowee. passeport diplomatique dafa demoon ba léegi dafa terre à terre. bien sûr da ngay gis ay jeunes yu ndaw nekk ci benn parti amuñu fa benn fonction. sax ci parti rek ngay nekk nga yor passeport diplomatique. c'est du jamais vu. c'est du jamais vu boo yoree sa benn 300 000 400 000 jënd sa benn billet dem. ñëwaat te bañ na ko dañ doon yor passeport diplomatique di ko sinap. mais sa waay nañu bàyyi li ñuy caaxaanee. moo tax Sénégal dañoo demoon bay caaxaanee yoo xam ne wax dëgg yàlla. bien sûr ay mbir yu sacré. dañoo demoon di caaxaanee. pour man dañoo waroon am élégance. ñoom ñi nga xam ne dañ koo yoroon di ay ministre wala di leneen ku ci def sa passation nga jël sa passeport teg ci kaw document de passation yi jébbale ko xam ni passeport bi li ñu ma ko joxee woon lii la mais yow am nga carnet d'adresse boo xam ne tey dëkk boo bëgg a dem tu as été ministre da nga fekk ne tu as été député am nga carnet d'adresse boo xam ne foo bëgg a dem di nga voyager wax dëgg yàlla ala kulli al dëkk ambassade boo fi dugg ñaan visa ñu may la ko. bien sûr nga dugg dem te ñu ci bëri ci ñoom it wax dëgg yàlla jarul ñu ñaan visa. ndax dañoo yor seen ñaari nationalité ñun xam nañ Sénégal gi lañ ne fii bëri woon nañ fi ay ministres yoo xam ne dañoo bëri woon ay nationalité. bien sûr lu ñu doyee suñu passeport diplomatique. am nañ passeport beneen réew duñ dem jël. ah oui te bàyyi ñëw suñu Sénégal. tey looy xaar ci nguur gu bees gi. ci li ñu wax rek li ñu naan jubal jubbanti. ak jubal waaw jubbanti jubali. waaw loolu rek la ñuy xaar ci ñoom ba pare di xaar ci ñoom it wax dëgg yàlla stress social bi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy dund. bien sûr teel cee indi ay xëyu ndaw ñi. xëyu ndaw ñi non xëyu ndaw ñi ñoom seen propre combat la ñoom. ndax am na fu ñu jaar ak ndaw ñi. bien sûr xëyu ndaw yi ñoom. lan nga xalaat ne moo war a mën a régler xëyu ndaw ñi. formation bi ndax bu ñu naan xëyu ndaw yi mais xëyu ndaw yi ci nan est-ce que les jeunes ont été formés ñi nga xam ni formé nañ leen dañu am ay diplôme ñu orienté leen yóbbu leen ci ay bërëb liggéeykaay ñu mën a liggéey. secteur privé bi. secteur privé bi. ñu dooleel ko. dooleel ko ba pare teg ko bët. teg ko bët di ko saytu. teg ko nopp di ko saytu. bien sûr pas dooleel ko ba pare ñuy exploiter continuer di exploiter Sénégal. bien sûr nañ ko dooleel ba pare. teg ko bët secteur informel bi. parce que la plupart des jeunes ñu ngi ci secteur informel. informel bi. ñu gën koo organiser. secteur informel ba nga xam ne secteur informel rek day générer ay emploi parce que tey di nga gis jeune boo xam ne tey moo ubbi benn boîte boppam ubbi benn mbiru boppam. soit day yor ay téléphone di ko jaay day yor ay iPhone di ko jaay. alors que place bi moom mi ngi fekk engagé na yeneen juróomi jeune yoo xam ne ñu ngi fa tamit chaque fin de mois mu am lu muy warloo ak ñoom ñooñu it dañ leen gën a jàppale gën leen a organiser. dama joxe exemple kuy jaay téléphone rek mais am na ñeneen ak ñeneen ba tey da nga koy gis ñi nekk ci ci TikTok yeeg yooyu ay jigéen ne dañuy créer ay savon dañuy jaay ay savon pourtant dañ koy def di yor entreprise di dem di tukki di ñëw di indi secteur informel la ñooñu ñëpp nañ leen gën a organiser waat. non mais ñooñu tamit gën a cerner waat secteur ñi nga xamante ne am na benn dermatologue boo xamante ne. génn na waaw xam nga loolu moom mbirum xeesal loolu moom yëg naa. lool tamit jar na taxaw seetlu. loolu état bi da ko war a xool parce que wér-gu-yaramu. ministère de la santé. xam nga loolu da ko war a xool parce que wér-gu-yaramu. askan ndax nee nañ man dafa mel ni ma ko comprendre dañ ne malade yi nga xam ne dugg nañ depuis xawma 2021. bien sûr. ñi nga xam ne problème mu xeesal la woon ñëpp a décédé. bien ñëpp a décédé. mais dafa am loo xam ne pour man ñi ko utiliser ñëpp. gis nga seen cas dafa critique. gis nga pour man dafa am loo xam ne état mënu ko. parce que yooyu dafa war a jaar ci ay labo. lii day rey.
boo ko jëlee mën na laa rey nga jël ko loolu la ci état mën. par contre am na ay produits yoo xam ne ay nit ñu ngi koy jaay yoo xam ne dafa légal jaar fi mu war a jaar ay nit di ko jaay nit ñi di ko utiliser di mel ni ñu war a mel waxuma ngay dépigmenter sa peau war a def leneen mais dañ ne la dépigmentation wax nañ la ko dafay reye xeesal dafay reye mais tu continues à le faire. surtout bi ñu xewal temps yi bi ñu xewal. mais ñoom tamit boo seet depuis affaire yi coow yi ñi doon nekk ci réseaux sociaux yi di jaay yooyu boo seet ñi ngi am beneen orientation bu ñu jëlaat ndax léegi damay gis ni xam nga ñun moom dañuy suivre lépp. tout on suit tout léegi da ngay gis ni bu ñuy def seen live yi sax ci TikTok yeeg ainsi de suite ay sac la ñuy jaay ay yére sol yére nii tout ça te ñoom ñoo fi tàmbali woon di jaay yii de. di jaay yii di jaay yii mais xoolal bi ñu commencé ne business bi baaxul ak nii indi nañ beneen reconstitution. ñi doon suivre ñoo koy suivre ñi doon jëndalee ñooy commandé waat di ko jënd. kon loolu li ñu ciy jàngat man jàngat ma ci am mooy intelligence bi nekk ci jeunesse sénégalaise. bien sûr y a une très grande intelligence bu nekk ci ñoom. wax dëgg yàlla te loolu gëm naa ne bu ko état encadré gën leen a pousse rek incha allah ils pourront réaliser beaucoup de choses. bien sûr coow li dina wàññeeku. leneen ak leneen dina wàññeeku. ñun daal li ñu bëgg mooy état bii. wuuteeg yi fi jaaroon yëpp. wuute ci bépp anam. jërëjëf état bu nit ñi am yaakaar la état boo xam ne balaa moo toog. y a eu des sacrifices énormes yu am. y a eu d'énormes sacrifices. am na ñu sacrifier seen bakkan ñaata bakkan la ci ron. am na ñu sacrifier seen i cër am na ñoo xam ne seen xel sacrifier nañu. am na ñoo xam ne léegi boo leen gisee sax da nga naan ñii nekkatuñu ndax fi ñu jaar. effectivement te da ngay xam ne tu sens carrément ni ñii nekkatuñu. y a eu beaucoup de sacrifices ñoom ci seen biir sax ñoom sacrifié wu nañ. bien sûr kon sacrifice yooyu ñoom nga xam ne def nañ ko sax. war nañ cee mën a bàyyi xel waxtu ma sacrifice bi nga xam ne askan wi en majorité def nañ ko pour ñoom ñu mën a accéder. ci fii nga xam ne tey egsi nañ ci. kon nag yaakaar bi ñu am ci état bi mooy. Sénégal bu bees. Sénégal boo xam ne bépp Sénégalais bu fi mën a nekk. ki nekk jusqu'au fin fond de Tambacounda. fin fond wu Ziguinchor fin fond wu Kaolack ki nekk ba Matam Goudiri Goudomp ainsi de suite. Sénégalais yooyu yëpp se sentiront concernés. Sénégalais yooyu yëpp se sentiront en sécurité. Sénégalais yëpp se sentiront épanouis stress social bi posé seen bopp mën a wàññeeku. loolu lañ leen di ñaan loolu lañ leen di bëggal te incha allah gëm nañ ni mën nañ faa yóbbu Sénégal. jërëjëf Omar sa dernier mot. waaw di la sant bu baax. noo gisee TPTV. di la sant bu baax di la gërëm yow it. ci invitation bi. yaakaar naa ne man ak yow tey la ñuy mës a toog. yàlla def na ni bi ma contacté wax ma ko la ñun moom presse locale bi amul lu ñu leen di bañal amul lu ñu leen di dawal. fu ñu woo heure bu mën a nekk dinañ ñëw toog waxtaan ak askanu Tivaouane Peulh ndax amuñu kenn ku dul askanu Tivaouane Peulh. TPTV nag wax dëgg yàlla nekk télé boo xam ni borom télé bi xam nañ ko bu baax. dañ koy xam yàgg na. du woon sax jamono yi muy Pape Thiam. xamante bu yàgg. wax dëgg yàlla mu xam fi mu tàmbalee xam fi mu yegsi. xam ni liggéey rek a ko ñor. ndax fi mu tàmbalee ba fi mu yegsi. ñun ñi nga xam ne fekke nañ ko xam nañ ni kiy liggéey rek a ko ñor. il a très bien travaillé. macha allah di ko ñaanal yàlla. télé bi ñu koy dégg. feneen foo xam ne rawoon na njortam bi mu koy créé. yéen ñi nga xam ne aussi yéen a ci nekk jàppale ko tamit. ba liggéey bi yegsi ndax am na loo xam ne tey bu ngeen ko doon séntu. du ngeen toog fii. effectivement. am na loo xam bu doon loolu rek ngeen di séntu tey du ngeen toog fii amaana yéen a ngi ci yeneen organe de presse yoo xam ne gën nañoo demee neneen mais yéen aussi ngeen nekk ay nit ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllum tas xibaar ngeen dëkk ci collectivité bi dëkk ci localité bi aussi préféré rester ci localité bi développer place locale bi fi nekk yéen it dañ leen di jaajëfal di leen jaajëfal bu baax di leen gën a exhorter émission nañu ko waxtaani nañu ko waxtaanee c'est la meilleure émission sincèrement parce que nekk na émission boo xam ne wax dëgg yàlla bëriwul sorxo di nga mën a toog wax sa xalaat ci lu bari sincèrement te dinañ mën a discuter aussi normalement parce que ay idée da ciy génn di génn ci man di ñëw ci yow ay idée di génn ci yow di ñëw ci man ay idée di génn ci ñu nit di dem ci askan bi te amaana wax nañ fi loo xam ne tey suba bu ma génnee dox tuuti nit woo ma ne ma démb de seetaan naa la li nga wax nii de d'accord nañ ci waaye li nga wax nii tamit du yoon de loolu rek lañ ciy sàpp effectivement lépp loo xam ne wax nañ ko fi lu dënk képp ku ci seetaan mën ñoo gàggante mën ñoo jubanti ñu ndax ay ndaw lañ Tivaouane Peulh rek ak ñor lépp loo xam ne wax nañ ko loo xam ne mën naa doon njëriñ ëllëg na doon njëriñ yàlla na ko yàlla tasaare ci Tivaouane Peulh gi yépp mu doon njëriñ waaye li ñuy ñaanaat askanu Tivaouane Peulh ñàgg bu ñuy defati choix nañu xam choix ba ñuy def bu ñu choisirati ndax lii ndax lee ndax laa nañuy choisir ndax moo ko mën moo ko mérité sax amu fi moo ko mën lim ñu wan moo ñu doy kii moo ko mën profil bii moo baax nañuy choisirati ci noonu bu fekkee bañ nañ li ñu dal ci at yi dalati ñu ndax dara yàggul bientôt on nous parlera des élections locales
très bientôt on nous parlera des élections locales. dara yàggul nañu gën a booloo mais dans la mais képp koo xam ne dafay nekk pour njëriñu Tivaouane Peulh. ñu ànd ak taxaw liggéey ak moom tey maire bii fi nekk bu taxawoon tey summeekuwaat changé waat costume. wane ni carrément njëriñu Tivaouane Peulh rek laa tax moo ma ñor yàlla mi ñu tim xam na ni bu subaa ma summeeku jàppale ko. ci njëriñu Tivaouane Peulh boobu ci at yi ko dese. parce que Tivaouane Peulh moo la ñor. parce que Tivaouane Peulh rek ma ñor. tey bu wane woon loo xam ne njëriñu Tivaouane Peulh. suba ma summeeku jàppale ko. ci at yi nga xam ne moo ko fi dese. il a intérêt nag. mais bu ko deful nag kaay ma wax la rek. monsieur le maire de Tivaouane Peulh ñàgg. bu ko deful askan wi fekk ko fa mu nekk. bien sûr. ndax askan wi léegi éveillé nañ. sincèrement. askan wi éveillé nañ. xam nañ fi ñu jógee. te xam nañ fi ñu bëgg a dem ëllëg. wax dëgg yàlla nay taxaw ci problème mu commune bu Tivaouane Peulh ñàgg. ña koy woo pour seen yëfu bopp. na leen xam. ña nga xam ne bu ñu ko wooyee pour yëfu Tivaouane Peulh ñàgg la. na leen xam. jërëjëf Omar Diop. merci nekk coordinateur parti PRP ci Tivaouane commune Tivaouane Peulh ñàgg mbégte la woon ñu dalal ko fii ci émission nañu ko waxtaanee. yaakaar naa yéen ñi nga xamante ne yéen a ñu doon suivre gis ngeen ci seen bopp suñu première partie waxtaan nañoo ak moom ci jëmmam suñ deuxième partie ci parti bu mu bokk suñ troisième partie ci li nga xamante ne moom mooy. actualité ci réew mi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di gërëm Ibrahima mi nga xamante ne moo nekkoon ci régie bi nekk ci caméra yi nekk partout benn nit partout loolu la Diomaye woote yaakaar naa toog muy dox nee nañ jeex na. kon ñu ngi jaajëfal bu baax les téléspectateurs de TPTV merci Omar. jërëjëf merci beaucoup. merci beaucoup jërëjëf kontaan nañ trop. rendez-vous beneen émission nañu ko waxtaanee dimanche prochain ak suñu beneen gan jërë ngeen jëf merci beaucoup.